السلام عليكم ورحمة الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض وجعل الظلمات والنور ثم الذين كفروا بربهم يعدلون. وهو الذي خلقكم من طين ثم قضى أجلا وأجل مسمى عنده ثم أنتم تمترون. وهو الله في السماوات وفي الأرض يعلم سركم وجهركم ويعلم ما تكسبون. فصلى الله على سيدنا محمد وآله وأصحابه أجمعين. يسرني ويسرني أن أتقدم إليكم بأصدق التهاني والتبريكات بمناسبة المولد النبي الشريف، سائلا المولى العلي العظيم أن يجعل أيامنا كلها أفرح وأن يعيده علينا وإليكم أواما عديدة وأنتم في أحسن حال وكل عام وأنتم بخير. السلام عليكم ورحمة الله. مبكي سوين مبكي شدينة نعلي دنيا واربنين يون ni ñaan yàlla ñu nuyuwante ay yeneen yoon yu bari mu fekk suñ iman gën a dëgër, suñ soppeel gën a dëgër, suñ amam ci suñ ut xam-xam gën a yaatu, suñ mbokk gën a yaatu, suñuy xel gën a set gën a sell. Da ngeen may jëggal nag, ci feebar laa jógee, xaw naa ñàkk a ñëw, waaye fekk na métti dina ma métti lool, ma ngantu leen, may naa force rek. Maudoo bi comme ni ngeen ko waxee, xëy na ngeen ko xamee rek, xayaatu yonent bi la. Ñaare bu ngeen ma woowee dama leen di wax ne tànn leen topic bu leen neex, waaye bii Maulidu Nabi la. Bu ñu ko waxtu bi mayee dinañ waxtaan ci xalquhu mbindam, xulquhu jikkoom, wilaadatuhu juddoom, tarbiyatuhu yarinam, xusuusiyaatuhu ak ay spécialité yoo xam ne la ko yàlla jagleel, ak xusuusiyaatu ummatihi yu ko yàlla jagleel njabootam, wa fadailu ak ngeneelam, siraaj al miraaj bu ci xajee. Ñu commencé ci xulquhu, dina jafe lool nag wax ci gannaaw borom xam-xam yi wax, daanaka lépp lu ma bindoon bombardé ngeen ko ci benn minute rek waxaale. dañ la doon joxe rek comme bien kii bi. Maa ngi nuyu suma jarbaat Thierno Baba Ka, moom mbaayam Alhaji Mbacke Ka, géej la woon ci xam-xam, bind na ay woy yu bari, tàgg ci yónnent bi, tàgg ci ay sëriñam. Ay weer ci gannaaw ñu ngi noon def ci Silver Spring, guddi Mamas Ka, ci ñu ko soson daaw jéeg laa bokk. Te wan naa leen ne bu ñuy wax surtout Mamas Ka, man ci laa jiitu, man surtout Mamas Ka laa. Ngi ànd ak rakkam Thierno Mokhtar Ka, samay jarbaar lañ, samay doom lañ. Waaw, ñu ngi leen di bëggee, ñu ngi leen di welcome. Teel a yàlla dogal ngeen fekkee waxtaan bii. Jëriñu ñeen trop ci seen ñëw, ñu ngi ci kontaan. Yéen mbooloo bi ngi tam nag nga xam ne at bu nekk dinaa la wax ne romb ngeen borom xam-xam yu bari. Man na am, man la leen yàlla booleel. Man nag mokkal naa fa la rek naa si dëgg-dëgg. Dinaa wax nag ma jéem a réemale sama wax na ci li ma xam, duma ci jum ngeen jégal ma ko. Comme que nag Mohamed sallallahu alayhi wa sallam la ñuy waxtaanee mbiram, alhamdulilah bi ñu ko yàlla sopplooyee, dinañ wax ci njëriñam, njëriñu jokk ci moom, ci ñu ko daan indil xabaar. Wallahi ayaat yu ko daan indil xibaar mooy Jibril alayhi salaam.
ñaare bu indi waan xabaar joxe xabaar bi ñu ko yónni ba pare dina daan taa xam tuuti di waxtaan ak yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Waaw ci seen benn waxtaan nag mos nañoo waxtaan ba yàgg mageel ñëw ci seen diggante kan moo mag kan ci ñoom ñaar. Jibril na ko ah xanaa yow doo seetu Adama mu ne ko ah kay mu wax ko nag nañ bindee Adama suuf yañ tibboon bind ko biñ ko muulee ba mooy nekk nii ba ci ruux yi dugg loolu yëpp man Jibril fekkee naa ko te kooku mooy sama maanaam man maa la mag bi waxee ba pare yonente bi sallallahu alayhi wa sallam xelaat lu yàgg mu ne ko lan nga gën a fàttaliku lu yàgg ci sa xelaat ci loo xam ci sa xam-xam lu gën a yàgg ci loo fàttaliku Jibril alayhi salaam xelaat ba yàgg mu ne ko ah daan naa gis ay mbooloo yu mbindeef day bu doon rom gis naa leen dinañ daan romb every 400,000 years dinañ romb benn yoon dem bu ko defee suñ borom soppali tur bi nga xam ne moom lañ ko doon jaamo mu indi beneen tur ñu jaamo ko tur boobu ba yeneen 400,000 years ñu jotaat mu ne ko mbindeef yooyu nag man gis naa leen 170,000 years mu ne ko saa yu ñu rombaan nag am na benn leer buñ daan gis muy leer bu saa yu feeñee ñoom dinañ romb benn yoon saa ñu rombee benn yoon yàlla soppali tur bi ñu ko daan jàmmoo indi beneen tur ñu jàmmoo ko tur boobu ba ñuy rombaan ba beneen 400,000 years mu ne ko mbindeef yooyu nag man gis naa leen 170,000 years loolu boo ko calculer dina nekkoon Jibril loolu dina nekk 68,000,000 years mu ne ko leer boobu nga doon seen nag mu ne ko waaw mu ne ko leer boobu mooy leer bu suñ borom génnoon ci moom def ma ko man may Mohamed sallallahu alayhi boobu mooy sama leer man foofu laa commencé mooy sama mbind kon génnee ko ci Adama terewul mag Adama Jibril ne ko wax nga dëgg yow yaa ma mag waaw loolu lañ ko doon wax ci maanaa commencé maggaay yàggaayam ak nimmel ci yàlla suñ borom ku bëgg a yegg ci suñ borom da ngay sopp Mohamed sallallahu alayhi wa sallam waaw ndax dafa génn ci cëram ci boppam la génnee leer def ci Mohamed sallallahu alayhi wa sallam léegi nag li mooy xalqu bi nag mbind mi li yokk ci waxtaan bi nag mën naa mu nekk jikko yi judd yi tarbiya yi ngéneel yi xam-xam yi ak may yi waaw juddoom nag comme ni ko ñëpp xamee ma borom xam-xam yi wax nañ ci ba sonn mu ngi génne ci ñoo Banu Hashim am njiit la boo xam ne giil boo xam ne ñu ngi nekkoon ci Hijaz area bu ñuy wax Hijaz ci Saudi Arabia tur Arabia Saudi Arabia yàggul waaw boobu najj la mu amoon bu ak Hijaz penk bi mooy najj xarfu mooy Hijaz moom ci parti bu ñuy wax Hijaz Makka ak Medina ci parti boobu lañ bokk foofu la yonente bi juddoo kan mooy mbaayam Abdallah borom tur yi gën ci tur yi tur yi gën ci tur yi mooy tur yi nga xam ne làmboo nañ tur yàlla ka Abdullah Abdurrahman Abdurrahim mooy yi gën ci tur yi kon baayam jamonoom islam ñëwul waaye nag Abdallah la ko baayam tuddee woon yaayam mu ngi tuddoon Amina Amina mooy ku gëm yàlla def na nag ñoom ñu ngi dëkkoon ci Makka dëkk boo xam ne nekkoon na dëkk bu yàgg waaye dafa màbboon waaye suñu borom tabaraka taala yónni maam Ibrahim alayhi salaam
di ko jawaram fitnalé ci Jérusalem né ko bëggatu mënutuma dëkk ak sa ñaar sa ñaaral bi ndax sama jaam la woon def dem rek tay nak bu doom di xex jotté sama doom mënuma ko toléré yalla yebal ko né demal para sangam nga dëkk fofu muy dox ba yegg fi ko suñu borom du ko suñu borom yebal fofu moy fi jey wax makka tay waye nak makka bobu bim tabaxate kaaba gi wax ji yebuñ ci nare yagg point bu nek bon na jël ben bes wala lu ko upp ay suñu waxtu wi tay is limited comme ni ngeen mako waxe kon man ci sama volume bind sax dama koy war di dom ndax suñu time xecc bi maam ibrahima jekate kaaba gi ay tukki kat ñi joge yemen di jëm jerusalem ni di joge jerusalem di dem yemen di nek fofu ñu wax xet bi ñu wax jurhum ñoo bu fekk fofu setti yonenti maam ibrahim dekk ak mom ñi am ten muy biiru zamzam mu nekka dekk bi ñoy gis tay kaaba gi tabaxuna ay nit ngi joge fu nek ci aduna diko acci ma am ben bour bu nekkone yemen bu ñoy wax abraha bour bu bewon bu bari won alal bu bari won mbolo amul kenn ko contre ci area bi mu nek moy gis at bu nek ni ñangi rombu di dem rek di dem rek di dem mu ne ba ñi fuñu jëm ñu ne ko ñi de makka lañ jëm ñu ne ko lu mu ne li fa nek mu ne ben nak mo fa nek dañ koy acc mu ne at ko acc gogu dina ko toxal dina tabax fi neeg bo xamne moy tax neeg bobu kuy agna ñew acc fi mu tabax pare bam jeex mu ne bëgguma kenn nak ku ci gis ben sik won neeg bi kuy acc ñu war nga acc sama neeg bi am ci ne ben way bo xamne mu ngi bok ci xeer bu ñuy wax banu kinana mom mu xaar bu guddi dem fa yal ra ko ci neegam bi ngir saboté bur bi yek lolou muni man ku def li ñu ne ko ben way bu bok ci ñi nga xawane da nga tejju seen neeg ba mo def li mu ne kon seen deeg bi dina ko toj mu tak xare moy ashabul fil ñi dana tejju kaaba gi dem ba jégué makka ta sék gelemu baye saxu yonent bi mu nangu groupe gele bi la nestal fofu na di xaar gaay ñoo ñaan ci ko ndax mom ku bewon la way ku bëggoon ku pugure bi Abu Talib Abdul Muttalib nga xamne moy bayam biko yar baye Seydina Ali degge nangu na gelemam mom mu dem waxu nak dem jeli ay gelemam bi bour bi seené mu ngay ñew mu ne ah ki ñew dé kalifa la aw du rafet man ma tok ci kaw mom mu tok ci suuf kon nak na ngeen ma ndestal bu ñewé ma welcome ko ci suuf ñu waxtaan ñun ñaar mu ngay yaakaar ne dañ koy ñaan ci ndax na ba ko bu mu toj ma kaaba gi mu jéggal ñu jéggal leen mu pougal ci seen kaw koku bi mu ñewé ba ci mom ñu nuyu wante mu ne ko bismillah mu ne ko dama dégg na da nga japp samay gëlem munako wa munako samay gelen la soxla naka dama la seené dé magal na la lol way bi nga waxé xéer na la munako lutax munako man may bour yemen ma joggé sama rew ba fi amul luma indi lul sey neeg toj sen neeg bi nga xamné moy sen terrain ngay maam ñaanuma na bayyi neeg amul loma laj lul ay gelem mu ne ko man sama neeg bi yoon neeg bi sama yoon nekku ci neeg bi am na borom man sama gëlem la soxla ñooñu la moom mu ne ko ah tay gëlem ma goo jëlal tay gëlem yóbb waaye ëllëg moo toj ma kat yi moo ko tojee jëlal ji gëlem bi mu ne ko jërëjëf ma kaaba gaango yaango jëlal tojal bi mu jëbisee ba dugg si makkana mu dem ba ca kaaba ka jàpp ca lanu kaaba gi mu ne yow sama borom ku nekk de am nga sa alal am nga say ber génne ni ko wolof di waxee waa ji de mu ngi départ da fay toj sa néeg bi kon nag ñang ñu wollu dem toogi këram
ñoyul alcorane di wax ashabul fil yalla yoni ci ñum ay njana yo xamne kenn ku nek ben mu nek mu ngi sax per bu mu joge ci safara jahannam ñu ko fat tangal ay junney at kenn ku nek dañu rotal xéeram ci bop borom rek borom daanu fofu de bam dess abraha dama mu ñibé febar bu ñuy wax jambar ci wolof and ak bir bu daw waye dal nako yexé mu delu wa sédé ndax wa nitam yi gis li nga xamné mom la fa jëlé ñu sokko xalat fofu li tax may wax ci li moy balé bi nga xamné yalla daf ko balal fu yoonent bi sallallahu alayhi wasallam lepp lo xamné fitna la ci dundam juroom fukki fan mo ci tagu yoonent bi juddu bu yalla délé wul won xaré bobu da fay juddu ci ñam ndax koku da fay toj makka yilif makka wa ne makka dekk ay jaamam kon faagal yalla tara na ko juddu ci ndiam bayam deena ñenti wër bimu nekk ci biiru neyam kon yalla geenal nako fitna duddu ci saron bay ndax bo duddu ci saron bay kat da nga am kalifa bo fakatoro ci mom bu la yoni nga bañ boko merlo boko ñaké deegal yépp akala ci wajur ci kaw domam yalla teggal ko bay ci kon bayyi deena bala dom ji juddu yaay mo yore wenu dom mom mo koy nampal ci la duddu dom aju waaw ndiam ya nampal nako jonnako ay nourisso ñu nampal ko way nekk na mom fam deugar tuuti bi mame juroom ben yaal yalla jël ndey ci kon yalla musal nako ci juddu ci ñaam musal nako ci fakatalu ci bay musal nako ci fakatalu ci ndey mu dess ay bay sax amul mak amul rak kon lan mo fi dess ay dekkalo ay domi bay ay domi bay sax ak ay bajjan ak tante waye li di men tig moy fakatal bi nga xamne moy war digante dom ak wajurom lolu yalla musal nako ci waye nak terewul fum tolu rek mon koy sam fukku wajur ko warono fete yalla dina ko fete bi wajur bimu jele wajur yi jox nako mam bay sax bo xamne fete nako fi ney ak bay do fete sam nako contre yever yi sam nako contre étranger yi bimu deme ba mat waxamaane yalla jël na baye way jox nako nak jabar jo xamne richard te jabar joji sakku woko koko sakku lim donu ci ay waju yeb nak liñ koy wax ni moy ben jambu jigen ki moy wax ne ki mo non nek sama ndey gannaaw sama ndey ak ben jambu goor ak tuti jigelam ak xar kon juduna amna dara nourisson bañ ko joxon nga xamne mo koy dampal ci baari yam ndax arab yi lañ dan def moy bu nit juddo ci dekk yu mag yi dañuy bëgg mu tumaranke jang tumaranke comme ni ñoy def suñu rew yi joxe sa doom mu nekk talibé fekk sa borom xam xam nga sa turandor alaji abdaji si sikki amul ne baye mom na xam xam alaji malik ke direk la xam ku tagu yonent bi melni alaji malik moy mohammed bushri ki bind bordo waye tere wu de jël na do mom joxako njang fasture alaji ali toure seigne ali toure moy jang alaji abdaji si alquran wa arab na dañ do def lolu da do judd ci keur bu mak dekk bu mak nit ñu am xam xam waye na nga joxe ci baadiye bi yor ko fofu te benen sikri daf ci ne ko itam ñu dañ cey jangale lughal arabiyya ndax dekk ko wi ñaare hatta ci suñu rew yi bo deme ñi dekk ci ko wi ñoy am wolof pur dekk bu mak yi ñang naar ñaari ba yu wax duggal ci français wala ñu duggal ci lo xamne bokku ci seen lakku bu original kon mam bayam abou talib moko yar mom moko tuddé mohammed mohammed limay fi moy kuñ sante
bim ko tuddé tour bobu gaay xaw nañ ko ci ci nañi touti ne ko waaw lutax nga koy tuddé tour bi té ñun bu ñuy tuddé tour yi tour bi tour bu rar la ci suñu dund kenn mënu ko fi dund ma am mu ne ko non la bu bëgg adda bi yëpp sant ko mom té la ko sopp xaat mu ne dama bëgg adda bi yëpp sant ko ñepp sant ko waaw té dé réew tubaab yu bari waxuma la sax réew jullit yi waa ñu ngi waaye sax England léegi ñu ko tudd Mohamed ñoo gën tudd Mohamed moo fa gën a siiw Angleterre waaw waaye nag suñ borom nag tuddee na ko tur yu bari Mohamed ni ma leen ko waxee baayam Abu Talib moo ko tuddee yàlla tuddee na ko ci alquran juróomi tur moom mooy mu yaa ayuhal mudassir turam la sar bi moom lañ ko tuddee yaa ayuhal muzammil turam la sar bi moom lañ ko tuddee taaha turam la nee na man lañ tuddee yaasi itam kon ñeenti saarangoog ñeenti turangoog mu ne man lañ tuddee ahmad waaw isa alayhi salaam waxoon na nitam yi ne dina am nit ku ñëw sama gannaaw yaati min baadi ismuhu ahmad waaw turam boobu nag moo tur bi nekk ci lawhul mahfuz moom la ko yàlla tuddee nag dëgg ahmad yéen yi tur dàkkanteel la taaxaa waat la yàlla ngi waat ci alquran ci waat ci turi ci mohammad waaw ma anzalna alayka alquran litashqa wàccema li ci alquran ngir nga torox yaasin lim ci teg walquran laki maa ngi waat ci alquran bu tedd bi lee yaa ayuhal mudassir yow ku sangu ki kum fa andir wa rabbak jógal waare yaa ayuhal muzammil yeneen yonent yi yëpp lay di tudd yàlla bu leen tudd dafa jaar ci seen tur direct direct li waaye suñu yonent bi sal sallam ci xususaatam yi la bokk du ko tudd mukk yow mohammad ay léeg dafa ne mohammadun da nga cay def rasulullah arrasul yaa di mi mbaadi ya ismu ahmad yónn da nga ñëw sama gannaaw ahmad turam ahmad la walli dina maahu ashiddaahu balaa nga koy tudd dina jaay si rasulullah wala bëggu tëdde ba tam bare mu teg ci rasulullah kon loolu ci xusaas xasu soreyaale bi la bokk ci waxtaan bi nag dinañ ci boole comparison ngir ñu xam suñ yónnante bi màggaayam ci yàlla supérieur bi ko yàlla may ci kaw yeneen yónnante yi dañ ci doon dinañ ci wax liñ ci mën a wax mënuñ koo jeexal na waaye dañ ci tengu tuuti yàlla yón bind na 24,000 anbiya mooy daairatul anbiya 24,000 lañ waxoon nañ 24,000 ci biir waxoon nañ 24,000 mu tànn ci ñetti téeméer ak fukk ak ñett mooy adadu rusul yi nga xam ne yónni na leen ci biir ñooñu mu am ci 25 yu mu tudd ci biir alquran ci biir 25 yooyu mu tudd ci biir alquran mu tànn ci juróom nga xam ne ñoom ñooy ulul azmi min arrusul ulu azmi min arrusul buñ leen waxee mooy ñi nga xam ne yàlla ci boppam moo leen seedeel ne ñii de borom dogu-dogu lañ borom pas-pas lañ ci jiitu mooy nabiyullah nuux yan na ko yàlla yërëm ci jiitagu mooy nabiyullah ibrahim yan na ko yàlla yërëm ki jiitagu mooy Moussa alayhi salaam yan na ko yàlla yërëm ki jiitagu mooy Isa alayhi salaam yan na ko yàlla yërëm juróomeel bi muy Mohamed sallallahu alayhi wa sallam waaw kon suñ waxtaan 124,000 ni mënuñ cee waxtaan xeju bi 330 nit boo leen bëggee tudd fii sax dana gudd wax ma la nga wax seen i jaloore kon dina jéem a concentré ci juróom ñi ñu tudd nga xam ne ñoom ñooy ulul azmi min arrusul waaw ki ci juutu mooy Nuh alayhi salaam di nga gis njii buñ daan wax wala bu leen seen nit ñi doon gëddan
wala buñ leen nañé wala buñ leen saboté wala lepp luñ wax ci ñoom ñoom ñoy tontul seen bop no alquran neena saxna ci ñitam yi al fasanatin illa 50 aman saxna ci nitam yi nayen fodal na 50 years mu ngi leen di waré kenn nangu ko gëm hatta jabaram gëm ko ludul doom yi ñaar doom yu jigeel la ñom ñor ñoko ñoko gëm ci limu woté ñayen fodal na 50 years yang koy woté ñom yegoon nañ ci taxet ba nga xamné taxali ku ci demane ba magar sax da ngay o sa njabot li ñuy wax wasiya da denkané da ngay ñew wëf ci ñu fi ñu ko nek nga defo gis nga mag maleem lepp lu mu la wax bu ko ba sa gëm loolu la wax mo ay baay waxoon loolu la ko baay waxoon wax ko say doom ñu wax ko seeni set ñoom noonu lañ meloon ci taxali mo taxoon nak nitam yi gëna dëgër nak ci mbañ ko bi nga xamé né solnal nañ ko ba sonnal ko nak té dañ daan dañ japp diko do ba bëgg dé ñu sant ci ko ci Allah ba ci guddi gi Yalla fajj ko wër na ko wër mu delu fa di waré waat bi nga démé ba nga xamné mo yaakaaram tassan li ni dootul ngom té Yalla ko wax kenn ci ñoom dootul gom ñi yéfer la ñoy dék ba ba dootul gi duñ la gom ñom lañ ko doona wax moy ne ben kaddu bi rek ya nuh ñom dañ ko wax ne khala maru mi khawmi inna la nak fi dalalim mubin ñom dañ gis ne yow ku reer nga rek yow dum da nga reer rek yu do wax deug mu lo wax fen la mom modul tontul bopam mo do wax ne khala ya khawmi laysa bi dalalim lakin rasulun bi rabbil alamin haqiqun alai allah akbar illa allah illa al haqq ñom buñ ko neey do da nga reer dox nga da nga reer lim leen doon sant rek moy sama mbolo man de duma dox man reeruma waye nak yonenti yalla lima leen di wax rek moy lima yalla sant gëm leen yalla julle leen or leen gennel asaka def leen lu bax bay leen lu bon ñi ci top ñu dem ba ci yonenti yalla huut momi ñu ñam luñ ko doon wax dixième community yu nuhu yi rek bem nit ñi lañ alquran nga wax ne qala alladhina kafaru min qawmihi inna ranaka fi safahatin wa inna lanadhunnaka min alkadhibin ñom liñ daan wax yonent yalla huut moy ñun dañ gis ne yow safara safa moy nit ku dof rek ku kon liñuy wax kon ku dof ku wirul ku ñak fay la ku ñak solo momin yag na ci nitam lool di wote waye li mom mo doon tontul bopam daf leen di wax ne rek ya qawmi laysa bi safahatun walakinni rasulun min rabbil alamin man de duma ab kon man duma ko doye di duma ko gatt xel duma ko reer waye yonent la bo xamne da yalla borom bindef mi ci mom aduna bi mom moma yoni ci yeen li may yoni nak moy ne yalla kenn la bu len gëm kenn ko len yalla bu len jaamu kenn ko dul yalla de len genné asak de len julli de len wor de len def lu baax bu len di togn yoni ti ak ci wedd kenn nak gedd ga yep adama bi ci yoni sallallahu alaihi wasallam ñom ñi ben kaddu bi lañu wote dafa nek nguuru yalla mom mo ñëk ko commencé li ñu wax constitution ak amendment yalla da fay amen constitution da koy amen leg leg mu yokku leg leg mu wañi leg leg mu twist leg leg mu ton waye masdar bi li ñu wax fondamental yoni moy yalla kenn la ta'budu illa allah yoni yebi lu lañ wax adam be ci muhammad sallallahu alaihi wasallam da yoy dem nak development di am mboro di yaatu ay necessity di am yalla def ay amendment bu sété mam adam genn walu doom bi aljana lañ juddo won benen genn walu juddo aduna
ñi ci mujjé juddo adul aljana moy qabil ak habil qabil ak sheikh ndoram astaghfirullah ñi ci juddo ñek juddo aduna moy habil ak sheikh ndoram ñom seen jamono ñi bokkandi ak ba ñoo doon sey lolu mo nekkone necessity ci aduna bi way na dañ dan suuj biir yi ku juddu ci biir bi jut sey ak sheikh ndoram ku juddu ci biir balé ku juddu ci biir bi sey ak sheikh ndoram ku juddu ci biir balé kon amen men fofu la commencé yagna am mu nga commencé ci seydou mam adamay biñ bolo mi amé légui nak yalla am indi amen men nak ñaan ñu bokati ndé ak bayna buñ sey légui ay cause ñoy sey do mi jaay do mi bajjan tante fi bar jaar bali be ci yont yalla ay yaqo mom amon na ñaari jabar ño xamna ño bokku ndé ak bay ken kawa do ko légui kon yalla ngi indi ay amen men ya yusuf alayhi salam bayam dafa ñaanu ni jaayam jabar mu ne ko sama ma jurom ñaare mu mayla jabar mom na ya yusuf wala na bon mu sama jurom ñaare mu may ko mag ji mu ne ko dukira na bon mu ne ko sama ma yeneen jurom ñaar at mu mayla fi nga don nok rakati way suñ aada buñ maye rakati rakati ma kam ne mu tamal ko jurom ñaari am bolle ko rakati jël raka ma ga rakki may ko kene ko nekuma la jambu jigen ñeenti yemu def len jabar lolu ken xalaat ko ci suñu jamono ci suñu alquran yalla ñuy wax ne wa an tajma'u bayna al-ukhtayn da fofu la yalla tere ci alquran nga boole ñaari sey ñaari rak ci suñu yoonte bi la commencé kon amen men yag na fi waye constitution bi ben la yalla ken la moy constitution bi allah wahid la ta'budu illa iyya kon jamono ngi dundu di continuer ñu jobé ci comme ko dañoy tag yoonte bi na mënu ñoy wax ci ñëpp waana di leen dinañ ñu ngey ñëw ci ngeen lu yoonte bi na guddi bi mo guddem la motax may jaar ci detail yu sew sewani yi kon huud ni leen kala yaqum laysa bi safaha walakinni rasulun min rabbil alamin man dag dokuma duma kon waye nak man yoonte la bu joge ci borom minde borom aduna borom minde ki ci top ci ulul asl moy Musa alayhi salam Ibrahim alayhi salam mom yalla da ko nato yonne ko ci bour bo xamne mo gëna bew ci bour aduna ci jamono bop ba ci minde mom mo gëna bew ci aduna gannaawu fir'auna ñewna ndax mom demona bay wote ne yalla la bu len jamoote kan jamu len mo man ma yalla moy namrud way lu ko suñu borom rende moy yow yo rek mom lo lañ ko reyé ibrahim alayhi salam bobu namrud taxanuna ay mat ay wër ñu ngi taxan dal safar ba nga xamne mënuñ ko jégué sax ba sanni ko ci dañ def mbal la pet nañ fay waxam sann ko ci mo dal ci safara ci way na yalla kem tanem ar na ko ci safara ci ngir mu nek keman ko den tek ñu xamne kaddu yalla moy taxaw lu yag ken du ko not biñ ko naré sann ci safara ci yalla diisal nako bi nga xamne ken malaika yu bëss nañ ko bi xamne ken mënu ko yëkëti mu sann ko ci safara ci wa iblis non bama be ki fexem mom mo len def futti len ko da ngeen indi ay jigen rangale wa ni jigen ñu def bopi neen ndax malaika du jigen awra jigen non lañ def malaika yi deddu ñu sokko mo na jël sann ci safara ci wayna balañ koy sandi jibril alayhi salam ñewon ci mom ne ko ndax bëgguma dimbali la mom ci dañ ko xamé buñ ko rañalé liñ ko rañé ci yonenti moy tawhidullah imanullah ñom ñep gëm nañ yalla sax wa mom li lañ ko rañé gëm yalla dëgg ci gëm yalla mu ne ko bëgguma dimbalu kenn ku du sama bop mu ne ko jibril yow jibril di bëgguma dimbal jogé ci yow mu ne ko do wax sa borom dimbay la ko mu ne ko lim xam lima nekké rek doyna li sama borom xam lima nekké mu ne ko lool rek doyna ma ñaan bi suñ borom déggé no tam content ben mo ne safara ci nak sét dal da nga and ak dal
nga and ak xiw xewal ñi ak Ibrahim wa qulna ya na qul ya na qul li badama ta ala Ibrahim bu ko waxone sédal kessé mën na am séd bi upp ba gañ ko wala mu nek séd kessé ñak ko lak waana du ci am lu lek du am lu nan du am lu fum teud nelaw du am lu sango du am dara way dana séd way yalla dafa wax ne wa qulna ya na qul li bardan wa salam ala Ibrahim man sawara ci sédal da nga and ak muccu nak muccu gogu nak motax bam nekk ja safara sa ñu ko do indil ñamu aljana ndoxu aljana solo fo yori aljana nga xamne lepp lu mu solo mo neena bam gene ja safara ci neena ban yi gëna neex ci dundam ndax nekk na fa ay fan moy fan yi nekk ci safara ci ndax lek aljana la do lek nanu aljana la do la jiri aljana la solo a li ben kem tan la ci kem tan kokiram ci ulul azmi ila bok ki ci top ci ulul azmi moy Musa alayhi salam aw juddom doyna keman lolou rek gamu la juddu Musa kesse gamu la way ki tax ñuy wax tay pour ñu yegg ci ay ngeneelam ak lim gene ñeneen ñi lim leen rawé lim len oppé talibé motax may tuddu ñi wa Musa alayhi salam mom ñi dem bu mu len woyé bi ngi ko yonné ci Firawna mom dafa day ci Firawna ko yar mu ray fa nit daw dem Madian parce que yonté Allah Shuaybu tamu fa juroom ñaar ya mu may ko jabar mu jibi fa Misra ci yoon lañ ko yonni mom ci yoon bi moy ñibi dem nañ ba guddi reer nañ ci do sonna la len mu seen safara bam demé ja safara sa ko yalla ana allah muneko faqala ana laka innaka bawad mu ko def duwa summi say dal yaang ci tundu bo xamne bu sel la muneko ana rabbuka faqala ana laka innaka bawad mu ko def duwa wa ana tafaka fi samilu ayyuha ila akhirih man ma la sann mala sam na nga deglu li lay wax yu li lay longor ci wax bo dewe nga wax firawna li ak li ak li ak li ci saati mu ñaanal magam haruna mun rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli wa ajli wazira min ali harun akhi mun ko ngir yalla sama borom ubbil ma sama den ndax mo meuna atay yonenti gi bi yombalal ma samay mbir ndax mo meuna atal yonde gi man ko yottal li ni nanguko tekiluma takku bi nek sama lammi ndax dafa dotamon bimu nekke goné ndax nit ñi meuna deg wax sama wax ngir yalla bolé ma sama mak haaru mu nek sama ministre momitam yondiko ci saati mu nako bar uusi da su'laka ya Musa anako li nga ñaan yeb mayna la ko ci saati kon mom lañ wax ne mo gëna jëriñ mbokam ci aduna moy yent yalla Musa mom rek mo ñaanal mbokam bi yalla def ko yonent way dinañ ko ci dem ci dité ci kanam damay jundi rek mom fir'auna biñ ko yondi mom ci mom lan la ko wax fir'auna daf ne khara inna rasulakum allazi ursila ilaykum la majnunun sen yondi bi yondi ci yende yen wa misra yéñu bobu dofla ki dofla ki mako yor dembu muy Musa def ko moy Fir'auna nga xamne bu moy joge mom moy sama waliul ahad mom moy remplacer te mom ci xibti la bok ci banu Israël la bok banu Israël ñom ay jam la jam mo leen yobbu won Égypte sax yon jalla ki naka nga waxali ki way domi yaqub yusufa mom lañ japon jam jaay ko fofu fi misra bim newe ba ci kem tan yalla mu deg yalla xamal ko firim gentu bur bi gentu dara munu ko firi mu firil ko ko mu dem ba nek xewal mu dem ba nek waliul ahad dem ba nek wazir dem ba nek ministre bim newe ba nga xamne bur bi dana mu remplacer mo gaday lo wa kiram indi bayam ak banu israël yeb non lañ jëbé won egypte
nek nañ ko ko mbag ab jam dembu dembu tay bour la lolé mo leen yobol yi mu nek ki yow jam la won dembu dembu ci ciitu jam la bokk mo Moussa Milé rayon fi nit daw dem tay mu ñew ne yott yalla ko yondi fo xagn nga judd bay nek yonent te ma la yar mom mo tontul bopam li tax moy bo wax yi yeb nak moy tontu yi mole qala rabbi rabbil mashriq wal maghrib wama baynahuma in kuntum ta'qilun mune kima yoni dey mom mom xarfu mom mom sowu ak li nek sen digeunte mom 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 bindef mi ki mom bindef mi dey mom xarfo xarfo pengu ak li nek ci digeunte ko wax suuf koko ma yoni kiraone ki dof la bu len ko topato kon ñu dem ci keneen ñentelu ulul azmi ci rusuli moy isa alayhi salam mu xam ngeen juddom mo gëna doy war ci judd yi gannaaw juddu mam a hawa ndax mom yag na yo gis nit di judd mom digënté goor ak jigen waye mo soku ñoo gis nak kenn ku judd ci jigen kesse Nuzul Isa alayhi salam yaayam maryam bayu yaayam dafa mebeton gisoon ñi ci nga xamne ñu ngi liggeyal yalla ci baytul maqdas mu mebet am dom ju bok ci ñooñu ku fay liggey mu ñaan ko yalla yanuma yalla may dom bu liggey ci baytul maqdas yalla may ko dom ji nekk jigen waye nak lam doon mebet du lolu waye suñu borom nekk nak alayhi salatu wa sallam unsa wa inni samaytuha maryama maryam turu bobu ak turu yahya turu yi yalla len tanal bopam waye nak maryama itam yaayam jarbatu yunti yalla zakariya la won wa yunti yalla zakariya mo fa ne ko yunti bu mag bi bi yaayi maryam de mom mo yar mom lañ ko deg mom mo yar maryam القران واحد وكف لها زكريا كلما دخل عليها زكريا المرا وجد عندها رزقا بيمكو يالا دينكي مريم انا موكو يار دا با لاكو نيك بو رافيت بير كو سي نيك بي واي سايو دوجي سي نيكو مريم ريك مو فك فا فاسو نيام يو خامن دي نيام يو نيك دو نيامو سيزين بي بودي نور مو فك فا نيامو نويت بودي نويت مو فك فا نيامو نور مو لاج مريم واو لينا فوم جيغي munako yide sama borom momako yide inna allahi yatumu ya shabbi ghayri hisab suñ borom da fay wurtugal jaamam ci kum ko yaakaare wu wa zakariya il magarna amul dom mu deg wax joju ci gune gi nga xamne mom moko yar mu gene farlo ci ñaan borom am momitam momit yalla dikko dina la may dom moy yahya bobu waye ci gatal rek moy isa alayhi salam judduna judduna ci maryam amul baye banu israël nak tomal ndeyam yow de sa baye nekul won ndialo kat sa yaay nekul won ndialo kat mo fofu jele bi dom waye nak bobu yalla wax yu nako ne ko bu len tontu de balé la xalé bi ne man de duma wax xalé ba bo laaj lako ñu ne ko ku judd legi naka lañu waxe ak mom xalé bi jog ne inni abdullah أعطاني الكتاب وجعلني نبيا وجعلني مباركا أينما كنت وأوصاني بالصلاة والزكاة لما دمت حيا وبرا بوالدي ولم يكن جبارا عشيا والسلام علي يوم ولدت ويوم أموت ويوم أبعث حيا خالي بموجوك تحاول من دي جامو يالله لا dila isa ñëkka wax jaamu yalla la inni abdullah ah jox na ma téré def na ma yonent barkel na ma fep fu ma nekk nak barkel lako mo jaali ne bu barax en ma kuntu aw sa digal na may may julli di génné asaka mala di jaamu yalla rek tek ma ngi dundu
té musal na ma it bes bima juddo ak bes bima dé ak bes bima lék sama yaay nak innocente ak lu moy for nak yi samnu maryama bobu mayam ben may rek may yoni bi sallallahu alayhi wasallam mom itam dé mo jox tontu bopam bi tuma len def li tax may jaar ci tontu yi nak tontu ñuy tontu seen bop su yoni bi fepp fu ko yéféri makka yi waxon dara wala yéféri banu isa li am fekkon medina mom yalla koy tontu yeb yalla koy tontu amul bétta bu tontu bopam lo ci ben la ci ngirélam gayan ko don ngagne itam nan ko wa yu tax nak yow yenen yontu yi jekk yi day len jekati seeni téré jox len ko ben yoon yow tay nga ne yalla wax na li tay suba nga ne ayaba la ñewona yaangi daganal fi yaangi aramal fele yaangi yok fi yaangi wañu fele waye xitma bi ci nek nak la gaay deggul won wa ñoom seen téré yi bu yalla wacce wacce na amuñ yermage tollu ni mu dilena wañil metit wala mu dilena yokal tiyabo amuñ raay jakarlo ak yalla ñaan li ñaan ko direct li ndax Musa biñ ko joxe Allah alwa tawret yoya in tawret yi ñu ñibité fekk ni tam ñu mursat daf lay jël sandi len ci yëk bi kon mom diine am na lo xamne manke na ci lolou dafa lo perte fa damé de ñu bu jot ci Isa alayhi salam ci ni téré lu ci bari banu Israël ben lañ rek nitu Musa nitu Isa ben lañ ben xet bi la li leen ci neex dañ ko ci bayyi lu leen ci disop ñu tuis ko li ñu urés ko complete sanni dag sanni li ñu jël ci yok ñandiu sallallahu nak disfay li bogam bi mom ngi wacc ci 23 years bit by bit suñu borom mu ngi ci wax ne inna nazalna dhikra wa inna lahu lahafidun man ma wacc alquran yi te man yalla makoy wat yenen tere yeb daylu nañ len yok nañ ci lu bare lu ci bokul won legi gis baygul nga ri mu am 5 years ñu né di ñu voyage bo fété sem ko ko bi ngay gis way bo liré bu 5 years back nga li bu nga xamni mo gën ren di ci gis ay outé Ahmed Dida def na ci liggéey bu reey yalla ko yalla fay yalla ko yalla yërem tora bi banu Israël ñi nga xamné déggul na yoonu sallallahu alayhi wasallam dina ñëw amna yoonu di bu ñëw xamoon nañ ko lu leer na xamoon nañ le makalay juddo xamoon nañ lu mu yag dina gaday makka ñew medina te xam bu ne yalla jox na len ko ñu ne kon nañ le medina top ko xaar ko bu ñewé ji gum ko and ak mom amuñ won sikk na nak ci banu israël lay bok ndax banu israël moy limay fiir moy yont yalla ya aku dafa amon ñaari tour ben tour bi moy ya aku ben bu moy israël banu israël moy doomi seuf ya aku rek Yaqub moy sedo Ishaq doom Ibrahim la kon moy xamne arab la kudul banu Israila ñep ci mam Ibrahim lañ joge way ñom amuy won sik ne doomi ci sedo Yaqub la ñoy bok lay bok way duñ bok ci sedo Ismaïl ndax Ismaïl moy yul arab kon ñom ñu dem ak seeni ala seeni xam xam ne medina jënd fa pakka yu bari jënd fa tool yu bari sam fa geer yu rafet dafa bi sen am fa alal dinañ ko xare bu ñu way ñu gëm ko and ak mom wa bi mu wacce makka nak bokku ci banu hashim bokku ci xéetu ismaïl alayhi salam da ñu ne ko nak mbir amna wa bi nga déme bi nga xamné xew ya am makka xew nañ wa gëssal nañ ko makka wa na yalla ki biram nga xamne mboro gis na suñu mboro yu tuti mboro yalla ni la ñuy mel dañu nekk mboro yu tuti duñ nekk nit ñu bari alal
duñ nek ndu ñuy bugaré wo duñ nek ndu ñuy di soxla ndax dañuy xép waana yalla fay maggé mbol magal mbolo yi bu len ko xép surtout xal yi nga xamni ño fay juddo na ngeen len préparer bu baaxa baax kado bi nit di mëna défal domam moy muso ko ci safara duggal ko aljana lenen lu jaar ci digënté bi ñambaaso rek mëno musal sa doom ci safara nak té defoko julli mëno ko def julli té jangalako alcorane kon nak na ngeen gor gor lu jangal seen doom ya alcorane wa yaana yalla yombal taaj wi lu jafé la nak way ku yalla jappandal nga jappalu yaana ko yalla jappandal kon bi yonte bi je nga xamné gëtal nañ ko makka ba suñ borom dégal ko ganda yalla dakk fexel nañ ko fexene guddii bi nga xamne mom lañ ci lañ faré pour ray ko faaga ga dañu sen ñeen fukki giir ño xam kër yo xamne kër gu nekk sen fa jambar bo xamne war na tollu ci fanwéri at ñu jox la nga naay ne la guddii gi nak na ngeen dem ci lalu yoonu bi sallallahu alayhi wasallam muhammad fexelal ba bu fa genn ak bakkan wa mom ci saasi la ko yalla yoonu bi yo waxu bi dafa jox re dem ci fa bakkar nañ dem mu ne sen ari deudal sama lam wax ji yëm na dañ koy teunk bit baye bit na buñ ci waxé lepp deug deug benn point bi dañ ci jéxal suñu gudd gi té liñu taxa jog duñ ci wax lu bari jog la gardayena gaay ñu na ci gudd gi biñ muuré fek sénal yu lañ fa fek way ba moy dem ñi nga xamni ñu ngi taxawon ci gudd bi bar ko ray kenn ku nekk jël na tuuf tuuf ci chopon na tuuf tok ci sa bop bi dem yoonam bi nga dewe xamé dem na ba yegg medina nak ñiko invite on medina tort nañ ko ñi gom nañ ko ñi bañ na amna ci yahu ñu dugum ni ko abdullah ibn salam mom ci labbe yahu yu magi la bokkon dem na ba nga xamné bu ko gaay nañ ci alquran wala buñ ko la jéxati mu jox la atté bi buñ koy wax né atté bi du atté du alquran li du deug mu lélé mu ngi ci tawré dañ ko ne kula wax né mu ngi ci tawré mu len alquran momako wax bu ñu wédé mu o abdullah ibn salam bokkon na ci benn waxtaan jotay bo xamné ay yahoul yo xamné dañ jalo won ñew ñu war len atté indi ko yeul ci yondi bi na len atté mo len atté bi ba xam de reey la ndax yow sey ngeen ba paré ñum dañ ko wédi mo len mu ngi ci tawré atté bi nekk ci suñu téré bi mo nekk ci seen téré biñ ko wédi dafa indi len fa atu bi tawrat fadduha in kuntum sadiqin lolu alquran wax indi la tawre ngeen jang ko bu fekke deug ngeen li ngeen di wax deug la ñu di tawre gi non jang di jang di jang di jang bu yegg ci ay ñam yi mu tok ko abdullah ibn salam lay waxo deug top nga aya baangi li la wax muy deug ñu tawale ci sun atté bi ñu ray la ci yaasi islam kon tontu yu mel nonu alquran daf ci indi benn par benn té du yoonu di moy tontul bopam yalla mo koy tontul olwe alquran koy wax né banu isaan ak seen xam xam bu bari ak seen lacc yu bari way alquran koy wax né wala ya'thuna fi mathalin illa jinaka bil haqqi wa ahsana tafsiran amul ben mas'ala bu la banu isaan di indil amul ben laaj buñ lay indil dulul man yalla joxna la pirem te ma firé ko no xamne mo gëna rafet mo gëna mandu mo gëna riche mo gëna nek deug bokko na ci suratu yusuf dem nim tollu tontu ben atta la ben laaj la suratu kahf yeb nim tollu tontu ben laaj la lu ko gaay laaj won ci yusufa moy waw lutax banu isaal de kon misra te ñom jerusalem lañ lutul wut misra lu lañ fa yobbu won waw seen borom xam xam ñu li waxal dem na laaj ko lool rek nopi biñ ko laajé lool suñ borom indil ko sotu yusuf from a to z yusuf waxo la le ne baye moy yaqub yaqub ngi de kon kanaan kanaan bokul ci rew misra
xam mu ngi dekku ci li ñuy wax Biladu Sham. Maanaam Biladu Sham mooy Jérusalem, Syria, Israël, Libanon, Érié boobu mooy Biladu Sham. Sham doomu yonte yàlla moo ko sanjoon, ñu tuddee ko Biladu Sham ci la Kanaan nekkoon. Kon lu warul Israël luñ doon wut Égypte bon ba dafa nekk ay buur, laaj leen yooyu moom laaj leen ko loolu rek noppi. Mu indil ko suurati bi bam commencé ba ca fin ba ñoom ci seen bopp ñu xamaale ci loo xam ne xamuñ ko woon ci seen ngir. Ndax xamal nañ leen fi Yusufa juddoo, xamal nañ leen doomi baayam yi ko jaayoon fukk ak benn fukk yi ak benn bi mu bokkal ndey. Xamal nañ leen natt bi ko daroon ñu yónni sànni ko ci teen, xamal nañ ko la ko génne ca teen ba. Businessman yi ko jëndoon, ña ko jaay woon, ña ko jëndoon, buur ba ko yaroon, jigéen ja ko tuumaaroon ñaalo, da taxoo ñu tëj ko kaso, lam daan firi ay gént ca kaso, li tax mu génn kaso. Ba nim nekkee ministre, ba nim nekkee buur, ba nim jegee waate Misra, yonent yàlla Moussa moo ko fa jëlee, ndax dafa bàttale woon bi noonu ko it ne na ngeen yonent yàlla am yonent dina ñëw sama gannaaw. Bu ñëwee bu ne leen ko buy gàddaay nag sulli sama bàmmeel yóbbuwaale ma. Moussa bi mooy gàddaay fekk na géej ci lekk na ba lekk bàmmeelu Yusufa, waaye benn màggat moo fa nekkoon. Mu laaj bi mu laajee bàmmeelu Yusufa mi ne ko benn màggat rek moo fi nekk moo xam fu mu nekkoon. Bi demee ci màggat ba mu ne ko ah xanaa nga ñaan sa borom mu delloo ma sama ndaw. Bu ma delloo màggat na ba mënatul a kii am na ñaar téeméeri at ak ñaar fukk. Moussa laal wetam ya ci ndox rek jox ko mu naan nekkal jànq jànq juróom fukki at ak juróom ñett. Waaw moom moo ànd ak Moussa mu ne ko laalal muy laal géej laal bant bi ci ndox mi. Ndox mi di dellu gannaaw di dellu gannaaw dellu ko mer bi ne ko fii moo nekkoon bàmmeelu Youssouf. Kon Youssa moo wax bàmmeel bi yenn ko yóbbuwaale ko bi muy dem. Moo tax Youssoufa Misra la dee keer, waaye nag bàmmeelam mu ngi Jérusalem. Moussa moo ko yóbbuwaale. Li yëpp yonte bi waxalal na ko ci suuf bi Youssoufa. Kon banu Isa ci seen bopp xamaale nañ ne ci loolu xamul woon bari ci foofu lañ tuubee. Aleyhi salaam ñaan na ko yàlla fay. Waaw ñaareelu laaj bu mag bi mooy benn ci màgge yahud yi moo leen moo waxoon banu Isa ne leen waa yi daal dem leen laaj ko ñetti yëf. Bu leen tontoo ñetti yëpp ngeen xam ne du yónnee day fen. Bu ci tontu wut benn du yónnee dafay fen. Bu tontoo ñaar yi benn bi moo xelu ko ci yàlla ngeen xam ne kon yónneent na. Bu tontoo benn bi mënta tontu ñaar yi ngeen xam ne du yónneent. Laajte yi mooy lan dam leen laaj ko ne waxamaana yooyu nga xam ne dañ génnoon gàddaa yi ngir jaamu yàlla benn. Ñaareel ba laaj leen ko waa yi nga xam ne wóoroon na àdduna yépp. Ñetteel ba mooy laaj leen ko ruux. Ruux daf leen ne yasalu naka andi ruuxi kul ruux min amri rabbi loolu rek la leen tox. Bi ko laaj ñett yooyu mooy leen ruuxu de loolu mbirum yàlla la. Yàlla rek xam xamal ci dara. ay aaya ci gannaaw ñëwoon nañ ne wa ma utidu min al ilmi illa qalilan. Maanaam ruux tuuti rek lañ leen ci may. Li werte woor nag mooy ruux min amri rabbi. Wa amma waxambaane yi nag ca suratu kaf yi mu ngi wax ne salaatatun raabihum kalbihum xamsatun saalisuhum kalbuhum rajman bil ghaybi. Ñi leen ngi wax ne ñett lañ seen ñeenteel yon seen xaj bi la. Ñi leen ngi wax juróom lañ seen juróom benneel xaj bi la. Loolu alxuraan daf ko dàq ne rajman bil ghaybi maanaam ay non sens la. Ñi naa ngi naan sab'atun saamin wa saaminuhum kalbuhum juróom ñaar lañ seen juróom ñetteel mooy seen xaj ba. Wax jooju nag alxuraan dàq ko borom xam-xam yu bëri sukkandiku ñu ne kon nag juróom ñaar lañ woon. Waaw kon tontu boobu yont bi noonu la leen ko tontu maay juróom ñaar ñooñu gàddaayoon ngir jaamu ji yàlla dem ba yàgg nelew ci xunt bi. Xunt mooy pax mu nekk ju doj nga xam ne fëlliwul ñu dugg ci nelaw yàlla neloloo leen. Ñetteelu laaj ba mooy waa ja doon wóor àdduna bi
nga xamne fune dem na ko ci aduna koku moy zul qarnay kenn la ci yonent yi nga xamne ci jamonom yelifon aduna yeb aduna bi ñent bur ñoko mo sa yelif aduna bi bat lañ nan wax aduna booba ndax amna area yo xamne kenn populé woko won waye da li nga xamne doom adama yi nekkul ci ko suuf yeb ñent bur mo leen moy romale mo ta yelif ñaari julli lañ ñaari yefer lañ kenn ko moy buxtu nasar jerusalem la nekkon kenn ko moy namrud ki dajé won ak yonte yalla ibrahim kenn ko julli la mo yonte yalla sulayman alayhi salam da ñoo ci mom ci kanam tuti ñenté moy dul kharnay bi ma len di tud dul kharnay mu ne len mu tud li wax len nak ci suratul kahf nak daf len wax a commencé sura bi ba ca fin ba waxale na ci dul kharnay ni wax na ci ashabul kahf wax na ci mbirum ruh wax len ci yenen lo xamne xamuñ ko won ci suratul musa ak yeb mu ngi ci kon mom bu len di tontu daf len di tontu tontu bo xamne yu bari ci banu isa dañu xor touba lay tu di nga xamne amu ciiru iman wa iman nak moy ciir bu mag bi yalla yalla may iman gu sax yalla bu ko nangu ci yoon lenen ludul iman nga xamne yalla da koy daf ko am lay mo xam wer gu yaram la mo xam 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 la mo xam alal la da koy am la rek li nit bari bari xam xam bu gudde fan dana dem ba gis dom bu jurtu ko xamne yalla da koy rocc nank nank wa lu nit bari bari alal ñaar rek koy xam yi da mo dem baye fi alal ji wala alal ji dem baye ko fi kon iman moy li nga xamne yalla da ko maye yanu yalla may iman bu mu dul nangu da may jey wax iman defal ko bepp julli bi yalla mo sax amin ya rabbal kon tondu bobu ci suratul kahfi ak suratul yusuf mo war ñu bari ci banu isa ñe nekkon medina tuub te ba tay amna ci ño xamne ñu ngi tuub ku ci jall alcorane tuub way dañ fay baña jall parce que amuñ cieur bi ولا يأتونك بمثل إلا جئناك بالحق وأحسن تفسيرا القرآن كوم اكزامبل يما لي جوخ ني يالا نكاي واخ سي القرآن بي ني دون لا لاج موك اب لاج بو خامي لودو مان جوخنا تومب بي غينا رافي سي تومب يي اك فرام فاتي بيغا خامي مو غينا لير سي فرام فاتي يي كون يوننتي يالا يي نيوم نيو دال تومب سين بوب نداخام اي تيري واتيو نا سي نيوم وا يوننتي بي بوغام بي دا فا واتي سي yiru ñaar fukki at ak ñett liñ ko yoni ma xam nga wax ci alquran inna anzalna fi laylatil qadr alquran man ko wacce ci guddulatul qadr aw ko degul wala kuñ ko firilut da nga yaakaane kon nak contradiction dafa am bu fekke ne mu nge wacce ci ñaar fukki at ak ñett bit bay bit te fi mu wax ne inna anzalna fi laylatil qadr da fay melni wacce nañ ko ben yoon ci laylatul qadr waye li wër ci mu fasiri ni wax moy ne suñu borom jëlé na ko ci lawhul mahfuz innako ci asaman biñu jëgé ji waye jibril liko wacce dank ndax yim koy wacce ci mom kat jiduul mu jang té dafa nek ci biiru arab dañ nek ñi ñoo xamné dañ fasaha ci wax dañ mëna woy dañ mëna lépp dañ mëna garu walé ñu mëna xass lañ kon nak li gën ci yonenti bi te waxona ay sanko dustur bi dafa may amen men ak li gën ci ñun ñi tok fi tay moy mu koy wacce ndank ndank fekk yo xamni mo gëna andal suñu maslaha rek ayem ñoo ndank wacce ci nonu te comme ko nekkul won ko jang livre bu tollu ni alcorane muñ ko wacce ci ku jang ben yoon dina dis mom lol dina jafé ci mom mu jotale ko nit ñi ko yoni ci ñom wala du ko mëna jotale sax kon wacce nañ ko ci lawhul mahfuz indi ko ci asaman biñu jégué diko wacce ndank ndank sar par sar aya par aya sar yu ndaw yi wacce ben yoon sar yu makki di wanjio bakara wacce na ñaar fukki at ak ñett jexu aya sar yu magi yeb an amre mo ci wacce ben yoon li tax mu doon wacce ben yoon bay bit fay bit nak sar par sar aya par aya yoonu bi dañ koy laaj moso nañ ko sonnal ci ay laaj bamu leen yalla fatte wu dara
té bokku na ci gëna bari bakkar nak ngay laaj dara di laaj ba yalla haramal lum daganalon wala mu daganal lo xamni lo haramon la won kon tok leen nopi té leen di dal kima yoni faté wut réré wut dara jaaxaluko li ngeen di laaj yépp xam nako dana wacc ndank ndank way nak laaj yoy nak xewal mosna je genn nak waaw xewal mosna je genn da gay bu ñëk sang ra daf haramone xam ngeen ko way ñu melni sayyidna Omar toujours ñuy laaj ñun dal bëgg nañ dal la leral ñu sangam ndax gis nañ ku mandi di mel no xamne julli war ko mel ci sangar ay bi ci ñëk wacc da fa tag moy aya ba ci suratul nahl wa bi thamarati an-nahl wala ana bi tatakhruju min as-sakar wa iska rahtan ana ci meññe ko garab yi yena ci genné ndjar yena ci mandi di kontan yena ci jaay di ci am jeriñ way nak boko sangara haramul won ndax bo dewe ci injil tere yonte yalla isa alayhi salam mu ngi wax nitam yi le fatale ko len ma ci wéru sangara kaasu wayen dafa dagano ñu bari na ñu ngi exploit aya yoyu diko daganale sangara way dafa daganon boba seyek sarak dafa daganon bobu jek seyek samak dafa daganon way legi haram na kum ni sangara arami kon nak nañ baye la li nañ ko baye li itam bu jax buñu excuse bu ñëk itam wéru koor bu jotaan bu jëk xasse dok feek nelewul rek mën na lekk di naan waaye saa yu nelewee rek ba timis ca ëllëg sa amatul raay lekk wala naan noonu la koor guddee woon sëy ak saw jabar itam dafa araamoon ci guddi weeru koor kon nag gaa yi dañ doon moytu seen jabar yi ba weeru koor wi dee waaye nag yàlla buggee xéewal la dafa mu koy jaa buy defar day mel ni koy yàq léeg-léeg buy defar dafay mel ni day yàq léegi bés yoon ci yàlla sayyidna Omar radiallahu taala anhu yàlla na ko yàlla yërëm ñëw na ci sant bi yont bi ci biir mbool mu ne ko xalaku naa mu ne ko lan la mu ne ko xalaku naa mu ne ko man daal yàqu naa mu ne ko lan la mu ne ko man daal dem naa daal fekk soxna si daal defaru ba jekk mun maa tiyee seen bopp ànd naa moom te guddi weer ko yàlla ko haraamal ah kon dee mbir am na danaa ñu xar ba xam lu ci borom bi wax waa ci la yàlla waa ci aaya suñ borom bi yër maa ngeen gurëy ne uxilla lakum laylatus siyam rafathu uxilla lakum laylatus siyam rafathu anisaakum ba maanaa jagal naa leen booloo seeni jabar ci guddi weeru koor kii dafa moyoon yàlla ñoo di jéggalu ñoo di jàmbat yaakaar lañ koy caw jaa si sariya wala lañ koy doo sariya waaye nag yàlla fa taganal ci ñun ñëpp ñu xewlu ci bon kon amen men yi mooy yabale doon wax ci bu njëkk masdar wala fondement religion mooy yàlla kenn la loolu rek mooy diine la ilaha illa allah loolu mooy diine boo waxee loolu ba pare nag yii ci ne soo ko ñëw nit mën na nekk jullit dem di naan sangara du yéeféer dafa mooy yàlla nit mën naa nekk jullit dem di njaalu def na lu bon du yéeféer dafa def njaalo nit mën nekk jullit dem di sàcc ba tey bam gëm ne yàlla muy wax laa ilaha jullit la dafa mooy yàlla nit mën na nekk jullit di wax laa ilaha illallah bay liggéey am xaalisam bañ a yéen ni asaka bañ naa def lu ko yàlla digal waaye jullit la waaw waaye nag fondement bi nag bu ko nit bàyyee kooku nag yéeféer la alquran yii yàlla indi ku ci wàññ benn alif wala nga wedd ci benn aaya kooku nag yéeféer la li yonente bi wax ku ci teggi dara kooku yéeféer la kon ñu xàmmee diggante yéeféer ak jullit ak lu yéeféerloo nit ak lu koy jullitloo wala lu koy mayloo ñaari nit mën nañ naan kaasu sangara ñaari nit kii naan kaas bi kii naan kaas bi kii nekk jullit kii nekk yéeféer kii di nekk yéeféer what is the difference
ki nga xamne dafa nan rek waye woor na ko ni yalla da ko tere ci tane mën na bam nan koku dafa moy yalla bu tuube yalla baal ko baka lu reere bo tuube baal yalla baal tuub na dafa wote baalu tuub da ngay reccu la nga defonte do ko defati parce yene duma ko defati ki nga xamne dafa nan ka sangare mom dafa gëm ni haramul wala gëmul ni yalla haramal lako koku iman na mo dem koku dafa weddi ya koku yefer atem ci sharia islamiyya moy dañ ko wara budé julli la won dañ ko wara ciow juroom ñett fukk yar waye nak gëm gi ci xol bi lay nekk dem ci sharia limuy até moy lim gis ñom ñaar yépp sharia daf leen ciow juroom ñett fukk yar waye ki gëm ci xolam ne dafa moy rek waye nak xam na ni yalla dafa haram na koku dafa moy ké nak mom yéfé kon khususiyatu yonent bi ci yenen yi xamna ne yonent yalla suleyman alayhi salam yalla ko yalla yeureum yalla mayon nako mom rek moy bur bi nga xamne wote na ken weddi wo ci jamono yenen yonent yeb dañ dajé bur yu deugar bop ay bur yu gor ñi fal nañ ñenti téméri at ñi fal nañ at yu bari ñi xex nañu sé yonent bi ñi ray nañ ay yonent yi zakaria dañ ko ray doomu yahya dañ ko ray ay yeneen ak yeneen yo xamne alquran tuddu len wa yonent yalla suleyman mom rek la yalla may bur bam dajelon mom mo yoru ilifon jerusalem fofu tax ki am nekkon waxon na le bokku na ci bur ilifon aduna yep yalla mayon nako muy deg waxu ñanaaw lolu bokkuna ci xewal yi nga xamne yalla mayenako muy xam xam mom yalla waxne wallamnahu mantiqa tayr xamal nako waxi ñana waxu picc ci xam waxu picc rek deg waxu picc ki la jaar ba am buru habasha mo nekkon dalxis moy yili fon ere bi nek yemen waye nak suleyman xamul won ere bobu mu ngi am ay nit bene ba piccam biñu wax hutul mom la gisuko won te picc bobu buñ doxan be fonu ci Allah bi picc bobu mo meñona naaw ba sori longul fu ndox nek ci bir suuf ci mu won leni fi ndox ak yi gaay gas gene fu ndox ñu tok ci assemblée ba yag mu gisuma hutul mu sese gisuko mu ne waaw ana hutul bu yoni benen picc ni nako seti dana ma wax nak ban preuve lu wuti won fam dem wala dana ko ray dana ma indi la dalil bi ci bin naw asama bu melni yow ba melni ko tim leket mu xol ben ko xol su xofa bu mu seen nak ci ba yahud bu joge yemen di ñew mu ngi yeye yebay habas di ñew mu bur jëm ci mom nak ci bal ci yaakaay da koy fadi di ko ray mu ñew ba ci mom ne ko vraiment neen dang ko da ne vraiment ne dans la ray mu ne ko jox ko ben prouve ben ngant mu ne ak ni na wala nga jox ko prouve bu leer nañ lu taxone nga absent mu ne ko de jam amna ñu ñu islam ne ko fo demone mu ne ko gisna lo gisut gisna ay mbolo ñu sujotal jant bi ñu jamu jant bi jamu yalla mu ne ko ha mu ne ko sulayman bindu ben lay tax mu ci suratul naml sar bobu moy saru suleyman mom moy sar bi nga xamni ci awqa mom mo am ñaar bismillah lay dal ba ko commencé bismillahir rahmanir rahim yen wa ab ki wa yemen mang leen bismillahir rahmanir rahim allah ta'ala ali wa adni muslimi do rek la ci bind ci lettre mangi bind lettre bi ci turu yalla borom yermage bu mag bi mang leen di wo ci islam na ngeen jébalu ci jiman picc bi sax leer na di yobbu sànni ko buur ba buur bi ubbi leetar bi liir buur bu jigéen la woon moo daaxoon ci àdduna armée moo mënoon ci àdduna dudul armée suleyman xamante wuy woon ñoom ñaar moo yi defoon jinne yi ci jamonoom buur boobu bàyyam jinne yaayam jinne la woon bàyyam mit la woon
mu jàng leetar bi na ooti assemblée mu laaj di dem yi mu ne leen man day jot naa leetar bi bu jógee ci yónnite bu ñuy wax Suleyman ci barke diisoo ma ngi leen di diisu nag la ngeen ci xam ñu ne ko naanu ulu qawamu libasi shadid wal amru ilayk fanduri ma taamuri ñun mbooloo mu am doole lañ mbooloo mu jàmbaar lañ mbir mi daal mu ngi ci sa loxo mu ne leen xaarama yónnee ko hadiya seet natt ko bu nangoo hadiya bi ñu xam ne buru nit àdduna rek la bu ma xeexemu ñoo ko ma waaye bu delloo hadiya bi ne mu wàkkirlu ci yàlla dëgër ci li mu wax ma xam ne buru yàlla yónniti yàlla yónniti yàlla mun maa bëjanteeku nag mu bind leetar joxaat fi ci bi ci dellu ci Suleyman Suleyman bindaat beneen leetar nag wane leen parallèle guerre nag man du ma jël hadiya soxlawma hadiya soxlawma or soxlawma jama soxlawma dara waatuni muslimin loolu rek laa leen fat bi buur ba gëree ñaari leetar ba mu pare gàddaay def ci Suleyman nag ci gàttal mbir mi mooy ne buur boobu rek nu mooy xam ne buur boo xam ne yónne ci moom yónnanti yónni bu woo ko ci diine mu nangu te xeexu lii rek laa bëggoon a wax story bi is a long story Suleyman moom bokk na ci Suleyman buur yi ñu yurifoon àdduna yëpp moo buxtu nasar namurut ak Zulxarna yi ma leen waxoon ci Suratul Kahf waaw suñu yónnanti bi nag moom mi yónni ci Quraysh yónni ci xeetam moom bokk na ci xusuusiyaatam nitam yi liñ ko wax ma la liñ ko may moom de ñun nitam yi lépp luñ mayoon yónnanti yu njëkk ya ñun nitam yi may nañu ko bokk na ci wasaayil asriya yi nga xam ne ñu ngi leen yore jumtuwaay yu bees yi xam nga Suleyman mu ngi doon wax loo picc dana bind leetar jox picc mu yóbbu ñun dañuy wax ci téléphone léegi texte mu dem fële wala ñu def vidéo sax muy génn Makka wala muy ñëw Sénégal ñuy wax daay rek li Suleyman amul woon loolu Suleyman dana tukki ci ngalaw li dëgg la waaye man démb laa jógee ñu yokk jet jambo jet laa dugg ñii ñu ngi jógee Husin limousine lañ dugg ñëw Suleyman yàlla ngi wax guddu waxa shahru mu war a waxa shahru ngalawam bi ngalaw léegi ko duñu yóbbu waaye dañ ci nekk weer balaa bu jógee ci Jérusalem di seet seetam bi jabaram bi ndax buur boobu daf ko mujjoon takk mu nekk jabaram waaye nag bàyyi na ko ci réewam nag léegi-léegi toog a fi ñetti weer mu dem ay ji foofu bu daan dem ngalaw lee koy yóbbu moog ay dagam waaye dinañ xudu waa shahrun war a waa shahrun mun la ko alxuraan waxee ale bi weer la retour bi weer la ñun léegi kan fan ngay dugg ci àdda bi weer diggante fii ak New York defe naa moo gën a sori diggante Jérusalem ak réew xabat wala ñu yem man fii yu awas rek laa dem fi ñëw fi def ma fi weer kon xéewal bañ ma yoon yónnanti yële ñun yoon ñu wax man suñu yónne bi ñun la ko yàlla yàlla may loolu bokk na ci privilège yi nga xam ne suñu yónne bi am na ko ñële dañ daan ñëw ci yónnanti yi man ci yàlla Moussa gars yi dañu woon na ci ñoom ne ko ñaanal ñu yàlla mu tawal ñu ndax marbaang ñu bugg a rey Moussa ñaan na ñetti fan yàlla tawalu mu jàmbar na yow yàlla maa ngi ñaan ñetti fan tawalu loo ñu lu tax ñoom nekkee jàmbar suñ borom ne ko du ma leen tawal ndax am na rambaaj bu nekk ci seen biir dama du ma xéewal ay rambaaj mu ne ko kan la mu ne ko dee du ma la ko wax kon ma nekk rambaaj ni moom nga xam ne yàlla bëree su turam waaye Jibril ñëw ci moom ne ko rambaaj bi nga doon jàmbar démb de dee na néewam baa ngi bund jafe-jafe mu daw dem ca jafe-jafe fekk juróom-ñaar fukki niiw xamul kan la ci waaye tawal na leen daal ñun nag ñun suñu xeet bi ñaata rambaaj moo fi nekk tey ci suñu xeet bi ñun jullit ñi waaye suñu xeet bi nag dañ am privilège boo xam ne yàlla nee na duñu xalaat fekk ñuy wax astaghfirullah ñu ngi fi fekk ñu ngi wax qul huwallahu ahad ñu ngi fi yàlla dana ñu mere ba bugguñu mbugal
ben xalé ne kulo uzu rabbin nas kulo uzu rabbil falaq kulo qul wallahu ahad yalla giifal ce privilège bobu ñun ñoko am duñu xalak nit yoon yalla duñu xalak nay leen ba xalakale domam aduna baangi taw juroom ben weer xol la ku oté 950 years li nga oté yépp sa nit ñi la ñoo limon ci yépp yalla xalak leen bam dess ño xamne ñepp xej nañ ci gaal e gaal go ko rabbi aduna yépp den bokk gaal go xamne nit moko yett kon koku ñi ko gëmon bari wuñ xalak nañ doomam xalak jabaram xalak ñepp ñi ko yoni won ci mom ñan ñoo ci teggu yonte yalla huut ci ñi xalak ci ñu netti li ci alquran ñoo ñu jibril mo leen xaju woral nañ leen ngalaw ñaar juroom ñenti guddii ak fukki fan ngalaw la ngi di upp ngalaw safara ñu ci teggu yonte yalla ñi ci yonte yalla salih ñoy ñoy ci teggu ñoy itam xalaf nañ leen ñu ci tok ñu fi yoon ci aybu ñoy ñu jibril yek leen ba ca xow mabbu leen ci suuf ñuy leen xalagé window france rek la yalla ubbi mu joggé safara fo nek rek ndox ma ngi bax fo nek ya nga bëgg déya tangay indi ben ngalaw bu sedd bu joggé fa ñu ni ah fa le dé sedd na ñom ñepp ñu dajé ko jibril xati la ñom ñu ngi dé nit yalla yoon lutu non la ene yegal yiba ci taw wolbeuti taw ci ñom safa ñun nak ñun ci ñu di yoonte bi lepp lu bon ñu ñali daan def ñu koy def ñu taal li dur ñoo taal lu lañ la xamé woon def goor jigen legi dañu tak goor ak goor dañ koy tak ci on officiel dafa dagan wallahi ene takal jigen ak jigen dañoy sey yalla ñoy setan neena duñu xalam ndax ñun ci njabot yu dewe sallallahu alayhi wasallam bok tay ñu ngi wax astaghfirullah yalla duñu xal kon privilège bi nga xamne mom la yonenti yele amone sax ñun dañ ci amara ñun ñew ci ëppal yonenti yoy te ñun am nañ raay kenn bi nekk ci ñun jakkal la yonu yalla ñaan ko atta ci jamono yonenti bi ni da ngay tok sa neek ñaan jakkal la yalla ñaan ko sa soxla wa ñele amuñ won bobu raay ku ci amane sax da ngay dem ci yonenti mu ñaanal la kon suñu ñëw na dañ xamné khususiyatam amuñ fuñ commencé amuñ fuñ am bokku na ci xéewal yi nga xamné suñu xéewal la ci mu waccé ko ci ñoom moy jaamu yalla bu tuuti ñun dañ ko résumer wañal ñu ko ñun suñu julli mo gëna gatt suñu koor mo gëna gatt ñoom seen asaka forti passé la doon nekk ñun suñu asaka lan la 1/10 bu fekkee da nga bay bu dee xaalis nga yore 1/4 of 1/10 daanaka du daal mën nga koo saraxe sa dañuy saraxe du ëpp seen asaka te ndax am suñu tiyaabu la mu ëpp seen tiyaabu fuuf waxoon naa leen ca njël ba nga ne Jibril alayhi salaam bu indi woon aaya xabaar yam naan indi yii dafa nekk aaya alquran yéen dama dafa bind nañ ko ci saar bi def leen ko fii def leen ko fële ba alquran ci mat yii dafa nekk lu ñuy wax hadithul qudsi wax la du yàlla wax Jibril alayhi salaam mu indi ko ci yonente waaye nag nekkul ci alquran lu ñuy wax hadithul qudsi xam na yeneen hadith yoo xam ne yonente bi rek mooy waxtaan ak jullit yi di leen waare di leen yedd di leen digal di leen tere mu nekk hadithu sharif hadith yu tedd waxtaan yu tedd nga xam ne kenn ñu ko weddi ndax ku ko weddi weddi yonte bi nekk yéefeer waaye hadithu qudsi nag dafay nekk wax ju jógee ci yàlla waaye nekkul ci alquran distinction boobu ñu xamee ko ci léegi-léeg dafay taxawaalu di waxtaan ak yonte bi lu yàgg balaa mooy delluwaat waaw privilège yooyu ñun suñu yonente bi moo ko amoon bokk na ci benn bés mu ngi koy jàmbata yonte bi dafa doon jàmbat suma ummati ngéenal sama xeet bëggal ñu lu baax yéen lu ñu baax bëggal ñu tiyaay bari yu bëri bëggu ñu ëpp ci ñuy dugg àjjana bu mu jàmbatee Jibril dem dellu si waat ne ko yàlla nee na may na la laylatul qadr ndax yooyu lu mu daan jàmb muy man sama nit ñi de dañuy gàtt fan ñële daan gis yonte yàlla lu ma ko li ma lay wax yónnee nañ ko
950 years ñi di dund téméré at ñaar téméré ak ñett téméré at mu ne ko man sama ni dañu gatt fan ñi ci gëna gudd fan ñaar fukki ci rombel fukki at juroom ñaar fukki ak juroom ñi dé nañ tiyabu yu bari yoy naka lañ koy amé jibril la ñëw lako suñu borom né na may na lettre khadra lettre khadra moy lan dafa am ben jaamu yalla bu doon buñu wax shamun al ghazi bu mo so jaamu ko yalla bu reey ben wolu yalla la won jamono yag yi ci netali jibril di netali yonent bi faati won na mu netali walako ci shamun al ghazi bobu bu jaamu yalla junne weer lam jaamu yeb yalla nangul ko suñu borom suñu yonent bi sallam yeenu ñu tiyabu bobu nu may def sama tama nit ñi am bobu tiyabu da ko non meena la lettre qadr lettre junne weer boko calculer dina nek 83 years plus a couple of months 83 years ak 3 months 3 days I believe kon ñun bu fekke ne suñu dundu danaka 60 70 80 ñu neew ñoo ci am 80 buñ la mayere ci benn guddi nga am ci yabu ju uppule lettre ki junne weer yoyu akon xewal amna té waxuma la né daf ñu may lélatul khadri ba paré way nak daf ñu sahaba yi dañ laacé nak wax nak jaamu jëlé guddi gu nekk ba addu jeex fay xawa jafé do ñu laajal suñu borom ko lélatul khadri wa fan la nekk mo ne sétlé ko ci wéru ko ndax mo wér bu ko barké ci wéru wi ci lañ wacce alquran wa inna azallahu fi lélatul khadri bu waxé ni lélatul alquran ma ko wacce ci lélatul khadri kon lélatul khadri fa ci ramadan la war nekk bon lélatul qadr mo fu jouné wér ñu nak wa xamna sahabé na lélé ñu ci ay guerre lélé ñu ci jihad yi lélé ñu ci am yéne yitt am ñu jambar seen jambar yu bari mo né wa xon sét lé ko ci fukki fan yi mu jibon wa té yondé buy waxal wax yu soso wal yoyu da fay waxam wax waxam deug la wax waxu chaxan mo yéne ko anil hawa be yag gaay ko ma bari lacc moy lé sét lé ko ñom ci autre nombre ci last 10 days ci bon mana 21 23 25 27 29 xana luñu dina sax na sax na sax juroomi fan yi kay mën nga ñi fanan ci jaamu yalla bu reset kon xéewal yu reey yoyu nga xamne benn nit lu mu jaamu won yalla junne wër yow ñu jox lako ci benn fan ci benn guddi rek te bo gor gorlo ci sa dundu nga am ko ci guddi yu bari wala nga jur doom ju ko am wala nga tak sa soxna mu am ko wala soxna jëkkeeram am ko te ñaara xéewal yi ñu fa koy bokk yi ëlëk ndax ko ku dugg aljana kat te yaroon say doom ñu nekk jullit lo ko wé koy maqama wala lu sa doom ko wé koy maqama yeenay dëkk ci alcorane ko wax ndax ku dugg aljana da nga bëgg gis sa ñaboot te bu dugg aljana yalla neena do am lenn lo la xari bu fasiri na neena bu ñi jàmbaté dugg aljana bu ko wé jàmb man day gis ma sama ñaboot yalla ah dañ jëmol ka defuy mo la nga def yépp waaye sama borom ni ah sama jaam bii daal defal nañ ko li bëgg ñu bëgg mo tar lu ko naqari tey jëlee ko njabootam yi nekkoon ci loolebul yóbbu ko ci xaayalebul bu fekkee ay njaboot ay waajuram te yunte bi sala saw nee na alo maru man axab nit ki daal moo kim sopp ñooy bokk ajana seet naa ma ne kon de alhamdulillah ndax man de sopp naa ko kon bu fekkee ni ki moo kim sopp ñooy bokk aljana kon ñun ak yónni bi ñooy bokk aljana ci ko amul ci loolu te bokk na ci suñ privilège gis nga islam dafa am ay feet li ñu xam ci feetu islam mooy tabaski ak korite ak julli aljuma julli aljuma mooy feetu bés bu ay fetu korité moy fetu wèr bu wéré ba wèr bi né ñu fetu ko dañ ci def discours moy khutba yi ngay gëj ci korité aw tabal ci moy fetu at bi yépp bu jaamu yalla ba at bi jeex bu jox nu benn bës ci fetu ci bu ci fetu nak ñu def ci ay discours sol ci yëru yu rafet lay ci ay gattu de ziyarante ji jox ci ay adiya bu tabal ci bi di wèr bi korité bi di wèr bi di julli korité bu bës bi ay bi nak moy fetu ay julli aljuma dañ ci sol yu sangu sol ci yeru yu rafet dem ci jakka ja yu xassaw ñaari rakka yi def ko discours moy khutba bi
julli ñi ñaar rakka tasaro gi nga xamne na am nañ tariixa takku tariixa murid bi tiyan bi qadir bi yeneen jokk way yo xamne dafa lay gëna jégel yalla ndax tariixa yi turuk la rek alquran mo wax ni wabtahu inda llahi alwasila ngay takku jokk way jëm ci yalla wasila moy turuk yi na moy yoon yi ñi nga xamne na ñu ngi wërle suba ak ngor suba ak ngor te feet yi lu ñoy jëri feet bu li gëna neex ci aduna aljana moy gis yalla mo dox aljana feet tabas gi bu jot julli dañ ci gis yalla bu kor ji dañ ci gis yalla bu julli aljuma yi ci gis yalla borom tariixa yi suba yi ñu daal wërle suba ak ngor suba ak ngor bu dañ ci gis yalla tariixa yi li ci seen jëriñ la bokk privilège yi ñun ñoo xam yi jëk yi amuñu ñom lañ amoon moy julli korité ak julli tabas amuñ ko korité lañ amoon tabas simu commencé ci Imam Ibrahim bokko na ci itam ci suñuy ngeenel suñuy xéewal mana rahas sobe ñëlé bu sobé la lan sa yéré fimu laal dang koy dox sanni ñun yalla may nañu raxata rek bu jeex bokko na ci suñu privilège tam julli bu gatt ñëlé fukki julli lañ dañ julli tuba fukki julli takusan fukki julli timit fukki julli gey ñun benn benn te tiyaba bañ amo ci seen fukki ya ñu yalla ko defal ci suñu benn benn yi balbal ba suñu wax ko jeex ay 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 ñi nga xamé différence di nga té Khalil al Habib yo dal Ibrahim ñaanu suñu borom mu ñu ko rabbi alli lisaana tilkir fil akhirin yo sama borom mayma tak bu rafet ci ni mu ñi mom mo waxon né ana zaibu ila rabbi sayahdi man lay bam ci beeri tam ñu xamne wona ba son man ma ngi dem sama borom dana ma gindi ñun suñu borom suñu yoonu bi sallam yalla moko waxal ci alquran ne wa rafa'na laka dhikrak ki nga xamne mom khalil la ibrahim khalilullah lay wax xartu yalla mom mo wax ne mayma tag bu rafet ci ni mu jiji suñu yoonu bi yalla wax ne wa rafa'na laka dhikrak yow yëkëtil na la sa tag ma yalla tag bu rafet ba pare ndax foo waxee ashhadu an la ilaha illallah loo see teg moo xam da nga ixaam pour julli da ngay tuub dugg ci islam benn ñaan ba mu di nekk loo koy tëjee sallallahu alayhi wa sallam la ilaha illallah muhammad rasulullah foo tudd yàlla balaa ñuy nangu sa jaamu da nga cee teg tur yonente bi moom mooy wasila kon moom may nañ ko tàgg bu rafet te ñaanu ko Musa alayhi salam mom bi moy gadda ay nitam yi ci Misra di jëm Jerusalem di xoti ndox mi dem bi ñewé ba sax ci geej gi nitam yi dañ taxaw jaaxlé ne ko fi dey geej fi ne kenn mënu koy yaar moy len inna ma rabbi sayadin sama borom mu ngi and ak man dana ma jubal mu laal ndox lay tammi ci ndox mi xara ñepp jaarul waaye xéewal gi fi kéem daan ngi nekk mooy ci façon ngi ñaanin bi wala ci façon ngi waxin bi yàlla ci yu saw si waa yooyu nekk ci yónneen bi daf leen cee punish Moussa ñaan ndax wax na wax ju sell sama borom mu ngi ànd ak man dana ma gaay waaye nag waxul boolewul bopp ci mbooloo waaw
innama rabbi sayahdini suñu yone bi sallallahu alayhi wasallam bi moy gaday joge makka di dem medina ñu duggé ci xundu mok abou bakr alayhi salam ñu ko yalla yërem bi abou bakr tité xamné gaay yaang koy won ñu ngi ñom ñu ngi sé ñi leen di sét way na yalla mourna seeni bëtt ñom liñu gis moy neegu jargoñ garab bu sax picc bu tef tagam def ci ay nen ñom loolu la gis way seigne abou bakr yoon ñu ngi leen di gis bim tité yal seigne bi da ko ne calm down inna allah ma'ana yalla ngi and ak ñun fofu lim bolé bokkon ci mbolo nonu motax ummatu muhammad sallallahu alayhi wasallam batay reeru ñu seen alcorane yi wañu mu ci dara yokkuñ ci dara ñi jëm nañ bu yeufir jëm nañ ba son banu isa jëm nañ ba son way yalla nga ko sam saminu ku bolé sa bokku ci mbolo motax di leen bokku ci mbolo yi musa yoon yalla kandala wala azula ko ba kom ko mom dafa waxon inna ma rabbi sayahdini sama borom mu ngi and ak man kesse da luma gaay dim ñak boole bokkom ci mbolo motax yalla nat ñu tan ni gannaaw banu israël daylu nañ tawra wañu nañ ci li leen neex jël ko sanni yokku nañ ci li leen neex topatu ñu sax limu waxon ñu ngi top ci lek riba yokku interest bo gisee banque yi yëga ka wacc yëpp ni tam ñoko yott banu israël kon mom ñim ñaka bokk ci boole ci bopam ci boolo taxna ba yalla nattu nitam yi ñun ci ya suñu ñu boole bopam ci boolo nak inna allah ma'ana bate yalla ngi ma'ana bate mu ñu top ci ñun aw nañ ko ko lu jang ci alquran rek yalla def na ci kiman bo xamne kom ko bokkon na ne wa inna lahum nazara jiru inna lahu la'ibun da nga gis xale bu tuti bu joge kenya dem jëm champion jël championship ci jang alquran daw ko ko yeureu du sénégalais muntaha diallo dembu ñu ma yone ben ki ma video ma ngi deg ben maymuna lo bu jang makka mardi bi woor ma da jël champion wala de waye kep ku jël champion ci loxom da ko upp sans rek da ko dakh jang ko xolam mo jël deuxième dañ ma ko yone rek xawma nu mujj mo jël deuxième second mo jël sabab waaw lolou kiyam tan la bu nek ci alcorane mo xam arab bi la ki juddo makka wala madina wala ko juddo new york fi ñoo jëm kep jangal rek xam lolou bokku na ci kiyam tan bi nga xam suñu yoon bi rek moko am mom dong mo yor fi bu bo xam ne ken mënu ci yokku ken mënu ci wañi ken mu ko twist wala nga ton ko dañ koy memorize tok dañ koy memorize gone yi tuti lañ te kiyam tan bi ci nekati lu mak magge bo do jang alcorane joom kula joom jubal yi do ci mer benen wax bo fi doon wax nak discours bo fi doon joxe kula garanti rek nga may nga mer ku tan ko ma intro ku tax ñu may intro yu tax ñu may ñaké téggin wa élément makka sa bu taxawon joom xalé bu tuti mo koy jubanti day continuer jang rek day nangu jubanti bi da continuer jang jamm na ñoy lolu ci kiyam tan yi nek ci alcorane la bokk te gis nañ ba tay scientifique yi ñu ngi genn ay proof ci science yo xamni dafa and ak alcorane waxon ni ki geej yi nga xamni marajal bahrain yal ci xiyali baynu ma barzakhullahi al khiyan ñaari geej yu bokk bi sax xorom bi amul xorom bi baras nek ci digeunte doomu adam mu tam musa waane ma waare ba tekko beut te ndox yi du jaxso mukk alquran waxon nako fotti non le yeseku ki indi alquran bobu ki ko indi ci mom mosta gis geej ci dundam makka bilna rek la yam joge makka de bilna dal ci li ko moy dem ay guerre ñu wa yeex amul ben fo xamni jall na dina kon yoy bokk na ci kiyam tan alquran yoy wax amna bi benen français bu do wax yende affaireu ni nit di commencer former ci biir mu ngi di rok ben sax bu ñuy wax liñ te non exactly la ko alquran waxe mom mo waxal bopam français ñoko sponsor won ne ko na fexé mu sabati alquran ñu jox ko bojet mu dem yemen dem iraq dem syria dem di rewnaari jang mu ne le munuma sabati alquran di janguma ko dafa dem jangi alquran jang lak arab ba xam ko bind nak réponse am nak bim ba bindé nak mu woté nak bala moy commencé wa dafa wax ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna muhammadar rasulullah
fofu la commencé gaay yeb ci na né wor nga ñu muy lé dédé woruma lé dama lé indil dëkk moma lé indil dool indi prove yu bénn par bénn nak muy dem ci mbiyëmb alquran waxé mu ngi wax yëmb bi moy indé di moy défaré yëmb da kay li alquran wax moy né yëmb bu jigen moy défar lém ndeke sayati bi gis nañ né yëmb bu goor bi mën ta dajalé pollen défar ko transformé ko bu mu nekkal lém bu jigen bi kessé ko mën moy di alquran waxo nako fotti né ndori yess ko mo la indi itam li alquran wax né as-samawati sabbi juroom ñaari asaman yi nek ñoom gis nañ né suusu asaman yi leya ci nek ci ko wan ba sevin sen sayat fi ñu koy gëj soko gënne nan dis ko wana li ak li muy la dede alquran waxu nako fotti ñoon de yesu no la le dabide na one by one ñu bari ci umtu di ci ñi nga xam amuy sans bañ mo tax iman sans ki ko xamne amul iman bi boko tegalon prove yi nek adna yepp tax mu gëm ndax ci jamono yoonu sallallahu alayhi wasallam amna ci yefe ñu ko daal waxal bu fekke li ngay wax deug la waxal asaman mu taw ci ñun ay doj xana ñak xel mu ñu fe bu fekke deug la xana nga ne bu le deug hay dama yalla dimbali ma gëm waye dañ ne bu fekke li ngay wax deug la yalla taw ci ñun ay doj mu xamne xam iman chance la ya dañu am ay iman amin saxal ko ñam bi bu ko musa nang privilo yoyu ci kemtan yoyu boko ra ci sura aya bi nga xamne moy allahumma rasulallahu wallahu aya la bo xamne bu doy ko war bu nek ci sura mu'minun yalla ke ne tali lay bu nek ci bir luñ mure wer wer bobu ñu tek ko ci wer waw nga xamne dal bañ koy netali ak bi gaay di gene lay bol ak ni lay bol ba ande la nur sama wa tu ay bi di wax ben na te lay bol xel lay ko genné barki de mo ñay xam ko ndé dinañ ko xawma kan boko genné wala ben blog bu do liggé ci mom wa Thomas nak Edison wa kay ñom ñu dañ wax né discover nañ ko way nak France bi dafa né dédé li alcorane waxo nako fortin hon lay yeso ni sino something new yene wax kay way arabi wala muslimi degul nañ li bu yag te tuwa bi na xébuñ arab ndax ñoo leen jang algebra ñoo leen jang géométrie kon mënuñ leena fello ku am sans mo koy gëm ku amu sans ñak ko gëm li ma leen waxon sank ci ñëlbeer gi xawon na mëna ñaka ñew ndax da sama yaram degeeru way nak dina fexé marabo gaaya ngi wéddi nañ yonent bi diko fenlo wana la yalla koy tok toujours tontu bi bokk na ci xulo bi ko yalla dimbal ci xulo yalla daf ko natto doomu goor yu dundut amona abdallah amona qasim astaghfirullah amona qasim amona ibrahim bi xalaasim ju do gañu arab yi niñ bañé dom bu jigen ak niñ bëggé dom ju goor ñu né ki du yonent ndax bu nekkon ab yonent hay yu ko dal du ko dal yow dom ju goor bo judd mu jur mu dé ki yalla ko ci bëpp hiwul suñ borom tontu ko nako dé bul mer mo doy wal ki yalla ko bayyi da ko bayyi da ko dag bëpp hiw yalla ko ci dag bu né dédé waccéhul xaar lemb mu ne yalla dafa geyn ne ko wadduha geyna ci yor yor wala li geyna ci guddii yalla gi geyn lol yeb lan la pour lu neex yonde bi rek ma wadda'aka rabbuka ma qala mu ne ko sa borom bayyi wu la dagula doy la la yeb ak lay fenno té li su ñëndu bi rek moko am dañu lé buñu lan wéddi wal ñoom ñoy borbal sa topal sa bop ñoo to waxon na lén ko ñu Ibrahim mo do dul bopam Musa mo do dul bopam Isa mo do dul bopam ku ñoom ñëpp ñoy to dul sa bop waye su ñëndu bi day
fuñ ko laalé rek yalla moy taxaw tonku ko bokkum yemu ci lo rek dafa wala akhirat sax khairul lahum min al-ula yow sa al-akhirah mo lay moy gën ci yow sa aduna ndax aduna choon rek la fi nekké mu ama benen dom moy qasim ko ibrahim ko koy dé gaay bakku nak yalla ko néré bul mer inna a'tainaka al-kawthar ñom dañ do wax yalla dafa dag dé dagu la mu ne ko may na la tolu ni kawthar ñi né nañ kawthar moy dég bi nga xamné bisu yawmul qiyam bis bëppëj ci mom la yoonte yi sallallahu alayhi wasallam bi nantal ay njobotam ñan ci am nañ ci bok amin yalla ku ci mos do marati do febarati do ragati do sonnati mana ku ci nan dal non nga xewa daraay aljana kawthar kay xana mo gën dom ju dund du dom ju jëri xana dimbali ci ay yoonte aduna wala bo de mu dila ñaanal yoonte bi soxla wu su ñaan ñun ñoo sax la ñaan ci mom ndax yalla xewal ñu ci ñoo ñaan ci mom ndax ku yalla wax ne inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ko ko moy leesu ñaan ñun ku yalla ak malaika yi di ñaanal ndax salat ñu ci birum salat baadu salat laaj na fir tuuti xam nañ nit di julli di kabbar di sa gëdd ci gi wa yalla du fi yotal yonent nak kon nak lan moy salat xam nga boy noddu ya ngi wax hayya ala salat moy ñew leen aljana duggu aljana yo leen ci xewal salat moy xewal rek buñ ne yalla nga julli ci yonent bi moy mu ngi koy xewal buñ ne malaaka ya nga julli ci yonent moy ñu ngi koy ñaanal xewal ya nako yalla xewal ñun bu ñoy julli ci yonent moy ñu ngi ñaan yalla yalla jokkum gënal yonent bi te ku julli ci mom benn yoon yalla julli jo fukk yoon mana ku ko ñaanal xewal benn yoon yow ki ko ñaanal yalla may la fukk xewal lool lay fir kon yalla yalla bari na julli ci yonent bi amin ya mu ñango ju suñu julli ndax kat na ngeen moytu nak du lu jaar nit def rek yalla nangu ko de jëfam yi dafa am ay condition yalla yi dafa am ay condition de set deug yene bu rafet bo dekk ni yene ko yene bu rafet ki yalla gëna contental ci julit yi kim gëna content ci mo becc ci mom moy ki upp yermange ci julit yi doomu adama yeb ko am yermange ci doomu adama moy ki yalla gëna content ci mom te ko yalla content ci yow doko ñaan mayal yalla yalla content ci ñun kon nak di contrari itam kum gëna méré moy ki gëna soxor ci nit yi hatta rabbi ku li soxor ci ñom yalla méré yalla yalla musal ci méram xewal yoon dibi nag ku koy wax mënoo ci dara li wërte woor rek mooy ibrahim alayhi salaam moo waxoon innama ana dhahibu ila rabbi sayhadin maa ngi dem ci sama borom dana ma dana ma gidde Moussa ba mu tiitee moo dawaloon boppam génn Egypte moo jegee waa Madian jelluwaat réer ci guddi réer ci yoon ay coono la suñu yonte bi moom yàlla ko invite ak boppam moo yónne Jibril demal ci aljana nga jël fas bu la wax alquran ñel sama jaam bi maa ko invite kenn loolu moom rek moo ko mas a am te see téere yi yëpp nag lépp lu nekk ne mu ko résumé mu ci alquran waaye enfa moo ko jë fenn fu yàlla invité benn yónnati bu dul suñu bopp waaw kon ngeen xam ne du moromu gaar yi man maa la jiitu ci àdduna taxut ma ma mag la bu dee maag yéen bu njëkk a judd rek moo mag waaye yónnati yónnati ak yónnati du ñëw nu nit dana yónnati bi jëkk nañ koy judd waaye moo leen mag na ma leen waxoon ca leer ba diggante ak Jibril alayhi salaam 60 million years Jibril moo ngee gis leeru yonent bi te moom Jibril lañ ko bind fekk leer baa fa kon moo mag ñëpp moom la jaax la njëkk a bind bi ko yàlla suñu borom invité nag indil ko alburaax jaar nañ ko Jérusalem mu fekk fa mboolo yonent yi yëpp mu jiite leen julli soog a déparé foofu na dem ci asamaan kon mbir mi musallas la
musalla mo defena moy li ngeen di wax ci géométrie triangle wa jogé ci point bi ñew ci point bi jogé ci point bi yeek ci asaman delu ci wat medina kon ni la oh ñew na jerusalem jité na jëlenti yeek na asaman kan na doon andal jibril alayhi salam mu ngi war fa jibril ak li moy gaaw gaaw momi dafa amul fasam fasam mo tudd khatam ñen di ko fasam mo tudd al-buraq dem nañ ba yegg asman bu ñeek kan lañ fa fekk ci yonenti nabiyullah adam mom lañ fa fekk mo nekk ci asman bi gëna soufé lu la dara jey gëna déwé nak mo leen mak way nak dafa moyon yalla moko fi indi won ba ko téré won lek garam mu morti mo jabaram moko fi indi won baaru wax tuup mu ko tuup ñu jéggal ko way punishment bi nak moy wajé ko fi jéggal nañ ko duñ ko xalat bu déss ñu defal yonent ci nabi ila la bok anbiya wala way yonent way na punishment bi moy wacc fi ci tuup kon nak gis ngeen wéddi yalla bu ci doomu adama xéer dara ndax wuro na lum lay jéggal jaamu yalla bu ci xéer dara ci gëna mag moy la ilaha illallah bi ngeen yu gëna tuuti ci lu mu fass yi wax la do rombo ci yoon gis lu gaay doomu adama nga randal ku ci xéer dara ndax li ñuy bari bari bëdd rek mo la yu ko aljana kon maam adama la fekk ci fos asaman mu nako nuyo ko ñaanal ko yow dombu sel bi ma nga lay ñaanal demal continuer dem ba ci ñaaral asaman kan lañ fa fekk moy ñaari cousin yi wala nijaay ak jarbatam yoon yalla yahya alayhi salam ak isa alayhi salam ñoom itam ñaanal lañ ko ñu continuer ba dem ba ci jëttale asaman fekk fa yoon yalla yusuf alayhi salam mom yoonati liniya mo ci gëna rafet mom yoonent la baami akub yoonent la baayu yaqub ki sax yoonent la baayu sa ibrahim yoonent la te yusuf mo jullo rahmatullah mo nekkon jabar yoonent yalla musa yoonent yalla ayyub astaghfirullah kon yusuf yoonent yi sax laaje nañ ko kan mo gën ci nit ñi mu ne yusuf ni na ko laaje na lolu mu ne yusuf doomi yonent doomi isaak yonent doomi yaqub yonent doomi isaak yonent doomi ibrahim yonent ni ko dina laaj na lolu bi na lu gën laaj nak mu ne ko gënon ci bi nga nek yéfer bo tuba yaay gën bo jangé ba xam kon xam xam yalla tagu fofu xam bu yonent bi wax yalla wax mu ngi tag xam xam kon nañ gorgolu ci xam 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 na bu yonent di wax xam xam moy xam xamu diine te xam xam ka amna lu ci wax ci alquran amna ñoo xamne mo leen xamal bop mo leen tal bop xamal leen bokku na ci yusuf mi ma leen di wax ni mom lu fam fa la jele nguuram ak reewam ak jabaram yu rafet ak gaday lo ay bayam yu sañ ci misa nekkon ay jamte nga mom reew bi ci xam gënd rek kon xam xam jarta xeb surtout xam xamu diine bo xamul sa diine mëno jaamu yalla bu correct bo ñi xam ci xam ne yaakaar ne xam nañ seen yalla bu correct mu wuur leen daal nangul leen seen jaamu ci waaw bo ko bu bokk na ci yalla tuddu ci alquran ci xam xamam bokk na ci adama am ne na ko allamna adama asmal husna adama xamal na ko tur yi yeb motax bam waxe malade sujudal ko dañ bay waye nak dafa xamne xam na lu ngeen xamul bim leen oppe xam xam nang ko nañ sujudal ko iblis lu loko ya xam reey reelu ci ko xam xam ak ñaan waaw waxon na leen fi tam yoon ci yalla ki daoud mo tam yalla ko xamal bopam wa allamna sanata labusin mo koy wax ci alquran ko gi dama ko bindal robum bu kom mbubu ko moy mbubu yoy gradjaru ci don sol nga xamne buñu démé guerre buñu len ci jawé mbubu wéy la du jall yalla né la daoud mako xamal lolu mom lolu ci lolu la dundé lu tax lolu mom dafa nékkon bour bo xamné day xaar bu guddi moy def agent secret di roju di dem ci biir dëkk bi laaj ni lu ngeen xam ci seen bour bi melni kan ñukoy wax ja ku baax la dem def ko yeen ma ngi la be yag bu jibril alayhi salam topale ko nit mu tassé mom laaj mu na ku baax la nit bu doon dund ci taxam waaye nakku ni rek lay dund
mu ñaan yalla nak nako may lu muy dundé fekk dundo ci trésorerie yalla nak xamal ko moñum borom wéñ yëm moy liggéeyé wéñ ak muy rabbi bu ko muy ci rabbi bu ko té bour la kat yonenté la nek teug kon métier taxone ni doyé teug yé gëwël yé ñeñu yé oudé bu leen xef seen bok kenn gënul kenn gën rek mo ci gëna ragal yalla yonenté yalla daawu teug la woon mo yu yonenté yalla Suleyman do ngi teug teug nga té Suleyman wax na dañu lifon aduna yé kon daawu da bobu yalla ko xamal bopam akan Suleyman ci bopam yalla ko jangal xam waxu picc wa allamnahu mantiqa tayr ci suratul nam mo ci la amé nguru yemen am ci buru habash yegel bobu nga xamné dafa rafeton ba kaduna yeb mo ci daxon kon koku yalla ko xamal bopam ak khadir ki nga xamné bi yalla natto yo yalla musa bi nga xamné gayam dañ ko lajone di ko laj bam ñeñ mu ne len sonal ngeen ma laj doyna laj bari na yalla natto ko mu dem te di bor sen keur gu nek yalla yoni ko am yoni mu kay ci daara ni ko gisu ben talibi kenn ku nek keur gu nek yalla yoni way yoni talibi yem fa koku di len jangam mu jamba ci borom mu ne ko du ka nga yu xat ni ni lay laj kay sonal ngeen ma keur gu nek yoni fa yoni ab yoni mu tiss nak way nak ci magayam ak diko yalla fonk gudd ge ci togu yoni yoy yep reey de bourse talibé dalu ci wa mom kon nak tonone ko demal ci khadir ko fi do khadir bobu dam mom moko jangal wa alla mom la yalla di wax ci alcorane wa allamnahu min ladunna ilman ko fi dam yalla ne man mako xamal ci sama xam xam bu bok kan mo ci tegu suñu yende bi suñu yende bi ñu bako da forade bi bako da forade sank bi ngeen di wax nonu bakuy bindu mom yende bi da ko wax ne xam nga ñi kenn ku nek lu tuti la xam adama daf ne wa allamnahu asmu adam wa allamna adam asmaul husna mu tuti la ko xamalon malaika suñu dal ko Suleyman mu xamal ko waxu ñanaaw Yusuf mu xamal ko waxu prim gent khadir mu ne wa allamnahu min ladunna ilman xamal nako dal am xam xam ci man mom ci talibi to ñu Musa waye suñu yent bi dafa ne wa allamnaka ma lam takun ta'lam gis nga ma bobu dir ka dal alquran yu ne atta lu nek atta na lu ne xejna ci xamal na lo xamne munu lo ko wona xam dafa vague ñu joy xawa firé touti da ñem touti ci suratu najm mo xon na mo ngi ñu ngi won ci isra wa miraj ba tay taxawuñ mu dem ba khatire asman ñentel asman bokk yoon dala idris mom moy ñeent mom la jëkka yoni ci mom mu nekk ab yonent ñi ci def ak anbiya lañ adam nabi la won nabi ak yonent ñoo bokk groupe waye daf ci sepp ay nit def ay yonent ci bi yonent yu mu sepp ci li mu leen waxon jank moy ñi nga xamne mo ñoy ulul azm Iblis mo nekko ci ñentelu asman mo mu ñaanal ko mu jall 5e mu fekk Harun magi yentala Musa ñu bokkon de ak bay di mëna ko waxon sank 6e mu fekk ko Musa ji bopam mu ne ka way yent yalla bu baax bo demé ngir yalla ci sa borom julil ma fa ñaari rak ben rak ba bam demé dafa julli ben tegal ci bopam ben yalla dafa nek delel ki ben la wax julli watal benen mu selma julli benen rak moy shafa ak witam shafi yoy witam li moy firi shaf li moy firi moy tolante manana lo xamne dafa am goor ak jigen gudde ak becc ak ñaar ak ci wa mag ak ndaw witam nak mo xam lo xamne dafa chapa jour ben kesse mo fay jere ci sunna def shafa witam bala ngay teud guddi fek julli won nga sax ye def tay na fi la nga mujje na shafa witam top sunna fofu la ko faxe ko ci julli mo ben la ko mo def ñaar yalla ko defaral ben bay la santom bok ak ñaari bu muy xamé bu yeen suñu xéewal la ndax firka ya ngi wax né bu julli gée ci mbolo def say nafila
fanana ndiap nga xey julli wat suba ci mbolo jane bi la jamu yalla ko julli guddi ñep kon yi suñu xewal ji ci jitt amuñ ko won ko dina dem ci juroom ñaari asaman fekk fa ibrahim alayhi salam fofu mo ne ko ci juroom ñaari asaman ñoo ñep na kep kum jall ci mo jox ci mom ñaanal nga ko waré nga ko bayiko mu jamm légi na bam dée ba yegg ci boromom nak mom la lay wax né buñu jaar la ci suratu nañ mi touti wa makka ak seen dégaray ba fa seen fétal ko dañ nan wéddi yoon bi diko fenlo né ci yalla indil na len bokku suratu nañ saar bi yépp tok yépp dan la wa yu la ci touti rek Not only that, for defend, but for a justification why the war, the whole Jacobin, when a one leg me, now you have to be do, either how one foot, I will not be delivered. When a man tells us I will go my hour, I'm going to go on the leg, you're going to go on it, you're talking about when you want to go, giving up your comb when you want to go. Dafne ki nak dafne ma dalla sahib ko ma gawa sen andonor video tala mohammed dofut de reerut ki do nga astre yi son kon defut dofut reerut mu tek ci lan mu indi ko benen justification ma yentu qadil hawa duuy wax rek ci banexu bopam dedet duuy france di wax lepp lu mu wax man ma yalla mako wax in huwa illa wahyun yuha mu ne lim len di wax ni amul lenn lu ci yok wala lenn ci quran wala ci waji du dara lu dul wax yo xamne mën na ko yoni ci mako wax ci mom kon mom yalla gi waat bara boy tondu diko indi le justification diko indi al proof diko layal koku da yeneen yoni ci mo lu ko ma xam set mor yemul fofu rek de muné allamahu shadidul quwa lim len di wax de malaika jibril borom kartan bu reey bi amna juroom ba ñax neena sa seri neena amna juroom be teemeri bag ana pitti bu am ñaari bag rek wala ñeenti bag juroom benn bag imagine ko sa dafa xawa doy wa ko mara 600,000 bag jibril amna mu ne ko borom doole bobu koku mo koy indil wax yi moko jangal du mirratin fastawa oma ho bi rufi fil aala legi la digi ñew kem dal yena gi ñew ni xam nga ci musa bam deme ci xuntu bam gisse bam deme bu ko yalla feño ne ko ana rabbuka fa'ana fa'alana laka innaka bi wajmu fadda duwa sumi sa dal lay yang ci gox gu sedd gi musa daf ko ñaan ngir yalla bama ma gis la yalla da ko tontu ne ko lan tarani walakin unzur ila al-jabal man mono ma gis do ma gis waye la selal ci mont senal xolal montagne bele fa in istakhara makanahu fa sawfa tarani montagne bele boko gesto nga fekk ko mu taxaw ci place am bon mën na am bon dang ma gis yalla leer su tuti ci leeram la longur ci montagne bi nekkas gënul mok musa ji bako daanu xam kon mu ngi koy wonne bo ma gisone ni montagne ba le mel ni mel nek gënou do ci bopp no ngay dal gisuko sax way xamna yoonte bi na lan da jox ci mom daf ne fa kana qaba qawsayn aw adna yalla invite nako ndax bimu ande jibril ba ci juroom ñaari asma da ko wax man kat fi la meuna yem gu lokki gor mom mo and ak fasam bokk mo xam mo borom ñu xam on laye li wërte woor dal moy alquran di wax ne fa kana qaba qawsayn aw adna digënde ma yaada nek na ñaari sef rek wala lu ko gëna tuuti kon mu gëmel ni ma ak yow rek wala lu ko gëna tuuti kon ci xam nga gis na borom mom ki do borom mom Musa bon Musa montagne bi rek lañu tuuti ci leeru yalla montagne bi tasaro mom mu xëpp té yamul fofu rek dé di dess ci dundam da fay kala bop bi
mom Moussa ndax lèr bobu daf ci dessul ba nga xamné ku gis ci bop bi rek da ngay gundu da fay lax bop dina tejna jabaram banin bi def taxale ko mom ben bis na jabaram jambar lu tax na yow ma nek sa jabar ben bu ma gis ko bop bi bu gënde kala gi touti ci waji daan xam lèr yalla bobu ma ngi defal ma kon yoon dibi neena fa khana qaba qawsayn aw adna jege na borom bi melni ñaari sebre digënde mom mom wala lu ko gëna tuuti di wax na alquran mu ne nak fa aw ha ila abdihi ma aw ha wala tudda ko fi abdihi do abdu yo wu teranga ndax ñu jëf ay jaamum lañ waye bu yalla nekké sama jaam bi koku teranga la ci mom mu ne nak mu wax yu ko nak mu jox ko nak ci xam xam lo xamne mom moko jaglel lan ko jox na jox nako kon ñalé wax xaba bi xamaron nañ ko sanata la bur ke xamaron nañ ko pirim gënt ke xamaron nañ ko waxi picc ke xamaron nañ ko ñu yarabé mbubi kom ke xamaron nako ki da ko ne ko awha ila abdihi ma awha ko lu passé na bép xam xam mu fasiyé ñu ngi wax né gënul aduna du lo xam lepp lo xam nek na ci aduna yalla xamal nako aya bi moko fi fa awha ila abdihi ma awha yamul fofu de mu indi ko justification batay ne ma kadabal fu aduma yol jibi lam gis fenu de yol yalla ko jotta fa ñeleñ waxu na ñoy indi sen bop yu jott ñoy layal sen bop yi fu mu ti tollu ci alquran yalla ko layal ma kadabal fu adu ma raa yol jibi lim gis mom mo ne gis nako te waxu bokku waxu fen lim wax deug la yalla ko layal kon sallallahu alaihi wasallam ñu yaa taati barke am amin ya rabbal alamin yemul fofu de mu koy lay ba tay de mun afatu ma runhu ala ma yara ndax da ngeen dagga sante ak mom nak di werante ak mom diko fenal ci lim gis ma gis yow gisulo nga ne gisul te waxu len lan lu lu gëm len ya man yonenti la ma gis na ne gisul te bu fekkone sax da fi indi lu bes ñu ne wa waye ay yonenti jaar nañ diko jitu de ñu yonne yalla ma yonenti indi ay prof indi ay kemta yon yalla saadu gaay lakal lañ ko banego duñ la gëm mukk te gëlem gi juru dom ju jur ñu jurat ci dina du bokk def lolu duñ la gëm dafa ñaan ci saasi gën gëlem gi jur dom ju jur ñu rat gëlem gi dina yon yalla isa ñu la ko duñ la ñaanoo ñu sa borom indi ñu taba ju jogi aljana ñu lek mu ñaan yalla isa ba ñuy lek yon yalla musa xarala le geej ñu tek ci bot way tay wuñu beure na firaw na ñeen fukki at mu jaar leen geej ñu wëtt ba ñeen fukki at muy beure ñu ci ko ban ni sa yi degere bok and na ñoo ba ci xuntu mi yalla ko invite muy wax ak yalla ñuy deg bim ñewé ñu ko duñ la gëm nak fe gisuñu yalla gam doon wax da deg nañ wax waye gisuñ ko ko ni do war ba degere bok kon ki tam buñ ko fenlo du dara waye yalla ni afatu marunahu ala ma yara ndax da ngeen di dagga sante ak mom la ci lim gis wala qadra aw lam nazu tam ukhra kon ñun bi la ñu waxal ci alquran wa yaala ne nak wala qadra aw nazu tam ukhra gis na ko tax benen yoon kon tej bi waye du morom gaaji waye nak bala ñu jexal isra miraj xana kay ñun joggé nañ ñu yoon ba joggé fi dañ leen nuyu assalamu alaykum wa rahmatullah ñi joggé nañ Houston ba ñëwé dañ nuyu assalamu alaykum wa rahmatullah yoon dibi lepp problème dégg ba mu yéggé ci boromam ba mu wajé yegg muy waaw man nak borom bu mag bi dé moma invite yoon ni jibril mu mag mi jox ko fasfa arbula bura bi bu redd bi mu démé naka la koy nuyo ana yalla do ko assalamu alaykum da ko bëgg mu nit moy bëgg mo soxla muccu yalla mom moy muslim kon nuñ koy nuyo li nak ci sama mag yi sa bay ji ala jul zakala bu jëk deg yalla ko yalla yërem ay xam borom xam xam la ñoo xam ne bo yoro ci seen biir bo musse tuuti rek do yalla ci xam baye ki ak magam baye nak yalla wu longur ko nak comme ba moy xamle
mu xamal ko na ku tedde ni man de naka lañ koy nuyo mu longul ko na mu xela ko nak at-tahiyatu lillah az-zakiyatu lillah at-tayyibatu salawatu lillah mu longul ko lolu mu xela ko ko bi yonte bi yalla fa yegge ba ci borom onom mu suyu nak at-tahiyatu lillah mana nuyu yu sel la lolu de yalla mom la yalla yeyo az-zakiyatu moy lu sel at-tahiyatu az-zakiyatu lillah at-tayyibat salawatu lillah jullu yu sel borom bu magge de moko yeyo non la nuyu yo di yalla jallo ko nuyu ndax ko la nuyu da koy fay ci to ko xamne mo nga gënal ci mindeef ni gën ko ci magal ñëk ko bind gën ko xéewal gën ko léral invite bu mu ñëw ci yow nuyu la fay gi nak moy lan assalamu alayka ayyuha an-nabi wa rahmatullahi wa barakatuh mu ne ko yalla mu ci nek ci yow ak yërma nga yalla ak barkem yoy yëm na ci ko yoré kat mo koy ñaanal ki nga xamne mo yor di la ñaanal ah da nga bari la dé waye sang bi nak mo tam bax na bax go xamne gëj na mom tam du am ben xéewal ci bokk ko ñun mu délo nuyo bi ci ñun nak assalamu alayna wa ala ibadillahi salih yalla mu ci ñek ci ñun ak bepp jamukat yalla bu sel moy ñun ak bepp jamukat yalla bu gëmul yalla gëmul yonent bi nga féké won ñepp ci bok kon mbir ma ngok ni la ko déggoon ci Alhaji Yunus sax faté wu mako ba tay xam xam da ngay taxal rek ku reey rek mo reey waye bo xamulé da ngay yégué ñu xam bo xamulé da ngay laccé bo xamulé da ngay yër wasay ittisalat yima leen waxon sank ci jëbi bi yelbel gi yu melni man ne la jangal ba nga nek fi ji hol in fact sama jarba bi borom fi ji la ñaanal le ko yalla nako yalla barkelal jangam rakam bi lu mu andal mu ngi ci yoon bi ak kene ku ki monti nek nak yalla yalla barkel sen jang amin yalla yalla barkel suñu jamu yalla yalla nangul suñu jamu amin yalla suñu sambal suñu xewal amin yalla ñaga di gisé amin gisso ci mboro yu mel ni amin yalla barkel suñu doom amin yalla raxa suñu suñu xol yu bar sen wet amin sonu lu ci iman fayal ñu suñu sëriñ yi jangal ñi jangal alquran jangal ñu sunna jangal ñu ngor jangal ñu kolore jangal ñu lepp lu xamne ngineel la amin yalla yalla fayal suñu wajur yi amin yalla yalla yeremal bu ci dundo ko ci de yalla yalla xewal amin yeen jigeen yi nak suñu gërema yi ci yeen amul ab duju dama len koy wax sama ndiatige ñet ndiatige la ñepp geey lañ sant buñ so de buñ to bëgge su luxu nga ne bi mo da bu de ci bu jeun nga mat sa baram yi bu la tegalé ndeki da nga lek ba bo to lo jog yann yalla barkel seen jobot yann yalla barkel seen sey yann yalla musal ci wujju ak pexé wujju gor ñi nak du ko len ñaanal yeen yann yalla mo alal ju bari te barké ak yeerma ngi assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh amin amin jere ngeen jëf amin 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 allah sta am nga ba serigne bi waxe yalla len yalla musal ko ci côté bi kenn wax la mi ni xay lu beur rek affaire ma nga jett ba ki bi téléphone ko alu xolal ko ah wa ko alu xolal ko wi naj ni suratul naj wa suru bari xewal li ci serigne bi wax non wa nga deug wa in fact faté wonna len na té bëgg na ko jiss ruha yonenti bisi yamal xam dañuy pougare wu jigeen ñi na ngeen bayyi na ngeen moytu ndako tey seen biir baña jur yonenti bi neena bu yamal xiyama ñun yonenti dañuy pougare wu bari mbolo wa kenn ku ne bugg na bu ñu wowe yonenti diiw kenn bu nek da koy jog ak mbolo am wa yonenti bi na bugg na buñ joge ëlëk bu ñu wowe mbolo am buñ mowe ya muhammad sallallahu alaihi wasallam mbolom na upp mboro yi te upp nako sax ndax wornuma wor yalla ne ben muqaddam ci muqaddami seigne touba yi bu joge mbolo mi koy top xam nga waxo na re sank yonte yalla nu mbolo bi xeyna ci ben gam yeneen yonte seen nit ñi yeb lañ halaka dor ben yoon yonte yalla lu amul kenn ku mu defé lu ay doom ci gënam jabaram sax dañ ko halaka ben muqaddamu seigne touba dana jop andak yunne yi mbolo ay talibé yonent bi nak loolu lañu bëggé
kon nañuy bayyi suñ doom yi ñuy juddu té lu nekk ci xéewalu doom xamulo kan mo nekk waliyu té ku jur waliyu mu duggal la aljana ku jur waliyu mu ñaanal la nga am aljana ku yar waliyu am aljana bo juré sa doom duggal ko arxalam bu né ba yalla baal la baal ko baal sëriñam baal né am baay naka bo ci amé fukki doom ak ñaar juroom benn doom nu xéewal gi gëna bari no la gëna baxé moy du len ci tey seen biir yi xamulen kan moy jeri te li ci gëna worali moy ñuru tuba xamone ngeen fi yeena ngi fatale ku suñu mbokk muy japp tantu adi passé fan yi passé tej bil koor bi ci sañ kanam la ci rey benn doom mom bobu rek la mom ku ci am benn doom ne duma juro ci nak jur mi dafa bari yalla jël ko nak noy def woné ba yegg mu meena bo fo jël benen doom da ngay adapt doomu jam lu ko jar xéewalu yalla fe mu lay jox jëlal yont yalla ayyub gis nga waxu diine mo mel nonu du doy fe yaangi wax ni buntu yaangi ubbe ko yont yalla ayyub yalla nattu won nako mu febaron febar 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 ba yara bi nepp bi nga xamne jaram jabaram ba ma len waxon sax rahmatu nga xamne yont yalla yusuf moko juron moko don topato day dem di bindano ji di farata ji mbali di da jayandu ji marsa yi lu ne mu koy def ñu dundal jëf jëkëram way bi nga xamé yalla faré na nangu na nek na ci lolu juroom fukki ara juroom ñet et ni yes mu ngi febar ba yaram ba nga tax ñepp daw nañ ko wam def jabar ci diko yalla jublu wo ci mom nangu ñaanam ba wëral ko daf ko tawal ay mangasenu or mangasenu jabu ki khalis wuru sa or indil ko ay nagam dekkil ko ay doom yi doomu doom mu nek dekk and ak rakam bo xamne dewal wu don ak mom bi lol yepp pare nak yalla nattu ko nak ci ay njanaw yu sew sew mel ay ay yo yo xamne or la diko diko taw ben taw fi ben daanu fa ben daanu fa mu top di len fo suñ borom la ah ayyu li mo taw lepp ci xewal ngay farat ay ay pepp urus ndako yo sax borom bu tedd bi degal tondu bi yo suñ borom bu tedd bi xéewal bu joggé ci yow day ñam ci du ci doyal xéewal ci joggé ci yow yo borom bu tedd mu na ko ñam ci du ci doyal bi nga ni magalé borom ni fonké xéewal gi ak ni tuti le bopam kon bu len faté na xéewal gi xamné mo nekk ci doom doom xamoo kay moy nekk wali xamoo nekk ay moy nekk milliardaire xamoo nekk ay moy nekk bour you don't know ku ñu waxoon ne ab Kenya dana joge Kenya ñew Hawaii jur fa ab doom doom bobu nekk président Amérique kenn mënu ko kenn mënu ko wax yalla rek ko kenn mo ñu waxoon ne bour ab jam bu ñu jëlé Canaan jaay ko Égypte dana ko mag ba nekk ba bour you don't know baye doom bi mu judd yalla xam lam na indi walé kon ngeen bal ma akh lol jamba sa won waye nak wax ci mom colonel la close nañ ko bare ya na yalla xewal ya na yalla baye dom yi ñu judd dem judd mu barkel len def len ay julit fon len alquran mo ko len alquran ñu deggal seen waju ñu jëm ju jëri yoolal wa salaamu alaykum wa rahmatullah mo do jëri ko ya ko jaa o jaa